فدائي بسم الإله ينمو. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk yi ni seetaan ci Touba TV dellu si waat nañ ci émission bi ñu tuddee daaray Cheikhul Khadim muy daaray jàng ak jàngale. ñu baaxoo fi nag bis bu ñëwee nu jël benn bind ci téere yi nga xam ni dañuy jàngal nit ñi seen diine ci wàllu fiq wàllu tawxiid wàllu tasawuf waaye léegi-léegi nag ñi jàng loola ba mokkal ko jëfe ko danay jaadu léeg-léeg ñu indi kenn waxtaane ay mbiram kenn kooko dana tegtale ni li ñu doon wax ci ay ndigal mooy ka ko def li ñu doon wax ci ay tere mooy ka ko sori kon day mel ni day ñëw dinu firil li ñu doon wax lépp ci biir téere yooyu de moo tax ñu am gan tey goo xam ni dana firi loola gan gi moo di sayxuna wa xutwatuna wa xabibuna cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh al Khadim. Cheikh al Khadim mi nga xam ni mbégteem mépp moo doon yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kookee nag doomam ju tedd jooju ñuy wooye Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni dafa gane àddina bokk ak jaamu yàlla gi gën a màgg muy julli ñu bokk seen weer wa di weeru rajab weer woowu teru nag te bu teroo xeli jaam yëpp dana delluwaat ci julli dana delluwaat ci këjëli woon julli muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana delluwaat ca bis booba muy riñaan ma ko yàlla riñaane yóbbu ko ngir jox ko liggéey bu rëy boobu liggéey bu rëy boobu nag kii nuy waxtaane te ay mbiram daana nu ko fàttali sëriñ bi mu bis bi masaa ñëw da ko daan yëg bu baax a baax daa ko màggal ba àgg ci dem di fanaan fa mu ganee woon àddina ngir fàttali ko ak bég ci bis boobu le ba tax na daana ci fàttalee ni riñaanum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan waxtaanal bu ko waxtaanee ba àgg ci julli nag ko yàlla joxe ak nam ko wàññilee ak yool ya cee am da daan wax ni nag loolooy liggéey bi kon dëppoo na lool ci temu màggalu ren gii nga xam ni njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil xafisahumullahu waraahum dañoo dëppoo ci temu màggal gi ren moo di al ibadatu wal xidma jaamu yàlla ak liggéey tem la bu jàpp boroom ndax ñaar yooyu rekk la doon dundee ma nga wan ca tool ya di liggéey ma nga wan ca téere ya di jàng ak di jàngale def ca loo xam ne nii jamono du ko fàtte mukk bokk na ci ñi yaxal alxuraan ba tàyyi ci loxoom lu tedd la daa ko bégale Serigne Touba kon jàngal nanu ni ndekete liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal alxuraan ndax nit gënu koo mën a bëgg a liggéeyal Serigne Touba nit gënu koo bëgg Serigne bi te moom dund na ak Serigne bi xool na li Serigne biy bégee loola moo di alxuraan moo tax liggéey bi mu ko defal bi ci gën a rëy mooy daa ko bindal téereb yàlla bi ñuy wooye alquranul karim liggéeyal ko ci liggéey boo xam ne nit liggéeyul liggéey bu ko raw daana wax ni sëriñ bi li ci ñëpp am jaadu na nu am ko ci mag sama mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax lépp lu ko nit di defal ba am dara defal nanu ko bayal nanu ko jàngleel nanu ko bindal nañ koy kaamil defal nañ ko lépp lu ñu jàpp ne dana ko bégloo nit daa ko defal nañ ko kon ak ndoom rek andiwuñ ci yëf yi te ndoom googu sax moom da ko daan dàq xam ngeen ni bi leen Serigne Touba wooyee moo Cheikh Moustapha Serigne Massamba sëñ Mor Roqee Boussa ca Jolof
la mu loon doon dénk mooy ñu xam ni yëf yi ak njuréel moomu ko ak askan moomu ko mbir mi mbirum yàlla la ca la jaayee woon njuréelam ga ni ko bi'tu bu nawatiya bil irada lakum li kay osa bi xarqi aada min baadi ma staraytumuha minni aadaytuha lakum bi xayri man nii Cheikh Mouhamadul Fadil jël xalimaam nga tontu ni ko tey li ñuy tudde ak njuréel sama digg ak yow jaay naa la ko jënde ko nag ak taalibe parce que damaa dégg muy firi way waaw mu ni te damaa bëgg a doon taalibe boo xam ne bëgguma seex ak ceex taxul kon sëriñ bi mësta bëggu ceex mësta doxe itam ak ceex ñi ko dund xam nañ ko ci ni mu woyofale woon àddina di dëkk ci néegi ñax te mën a am étage yu bari di sel menn mbubbu semenub lëm te mën a man am gaal yu bari loolu yëpp ak woyof la di toog ci suuf di dox ci ñax mi loolu yëpp ak woyof la wane na ni dara ñoru ko lu dul nekk taalibeb Serigne Touba Serigne Touba yi daana ko dénkam bu mag bi mu ko dénkoon moom nga xam ne moom la ko jagleeloon daf ko ne woon nga lawaay bul askanoo bul tiitaroo aw askan waaye tiitarool jàmbaar gi nga def jéema la dugg ci géew bi def la gaa ya daan def xeex na gaa ya daan xeexe ba am sa yëfi bopp waaye bul wax mukk ni maay doomi diw rek tax lépp war naa ñëw moom sax daana firi ni doomi diw rakkal képp la fexeel ba doon diw loolu kon moom déggoon na dénkaane bi ko sëriñ bi dénkoon ca la ko doon wax ni ko kun izamiyan la takun izamiya na nga nekk isam xam nga isam benn jàmbaar la woon joo xam ni dafa ñëw rek ci géew bi nit ñi taggoo diw dey war naa baax ndax di way maamam di way bàjjanam di way ndeyam ku nekk ñu yëkkati la tagg la te xam ngeen ni koo xam ni balañ koo tagg balañ koo yëkkati balañ koo jox daraja dañ koo tagg loola du yëfam bu fekkee ni bala ngaa kawe ci barab dañ la faa tagg wax la say maam ñu soog a xam ne waajaangoog bu boobaa nekk ko izamiya Sëriñ Tuubaa nag dañu woon Cheikh Mouhamadou Fadil nekkal izamiya izam dañu woon man lii ma am du kenn moo ma ko jox man dama koo am rek ngir sama njàmbaarug bopp kon nag loolu la dénkoon cheikh bi jëfee na ko ku mag kooku nag tey moom la ñu ñëw fas yéenee waxtaan ci ay mbiram ndax bisam dafa ñëw bisam mooy Kazu Rajab bis bu màgg boobu nga xam ni àddina bi yépp ñu ngi koy teeru yal na fa yàlla yóbboog jàmm ci altine ji bu dellusee ba dellusiwaat muy le 28 février incha allahu taala ci la ñuy dem Touba ànd ak njabootam nga ci njiital Abul Baraka mi nga xam ni mooy njiitul njaboot gi ak ñamu jaboote ñépp ñu bégal jullit ci alquran bégal leen ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal leen ci waar leen teg leen ci yoon bis boobee nag moom la ñuy waajal tey jii muy bis bu rëy nag rëyoon na bu yàgg waaye ak rëy dellu ko waat ca yonent bi dañ ko cee riñaane woon mu wuy ji borom bi subhaanahu wa taala jéego ya jóge makkatal mukarram dem baytul maqdis jóge fa ba àgg sidratul muntaha jële fa julli yi juróom yàlla defa ko juróom fukki julli mu diis gan sëñ Fallou bu ko daan nettali day wax ni ba mu ëgsee ba ci Moussa te Moussa nekk nag ab xejjam baatub xejj ji da daan jëfandikoo moo ko ne demal mu wàññil la ko ndaxte loolu diis na muy bàggante ba bàggante juróomi yoon benn ba dem bu saa bu demee ñu génne lu tolloog juróomi julli ba mu des juróom yàlla ci mbaaxam ak bëgg xeetu Muhammad ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dindi na bari rakka ya ak coono ya waaye yool ba moom ma nga fa des ba léegi képp koo xam ni def nga julli juróom di nga am yoolub juróom fukki julli yooyale kon boobu bis mënu koo gën a màgg màggaay boobu nag moo ci dolli mbégte mu rëy mi mu am ci feeñ gi mu feeñ ci bisub yonent bi feeñ gi mu feeñ ci bisub quraan bisub julli loolu daf koo neexoon lool ba daf ko daan bége di ànd ak bokk yi di ko bége loolu moo tax njabootam ñoom itam dégg ko te bëgg ko te xamit bëgg-bëggam ñu di ko woote di ci bégalante ci xeet woowule lu nekk alquran dana ko fa daj incha allah
julli ci yonent bi dana fa daj lu nekk, dees na fa waaraate, dees na fa teg nit ñi ci yoon, dees na berndeel itam gan ñi. loolu yëpp mooy liggéey bi nga xam ni moom la ñu fas yéene jëm incha allahu taala. nu di ci ndokkeel nag mboolem ña ko jiite tàmbale ci sëriñ Abu ak ña topp ci moom ba ca ñu ci mujj. waaye borom bi subhaanahu wa taala saa boo ko defalee lu baax ba mu bég tàllal ko say loxo te ñaan ko. comme bis boobu nag bisu mbégte la, bis bu neex la, bis bu neexoon yàlla la, bis boobu war nañ cee tàllal suñuy loxo ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu yërëmal nu sunu way dawlu. ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu teggil nu tiisi ci àddina bi. ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu dëgëral sunu kilifa yi ba la ñu yéene lépp ñu def ko, te ka nekk ca bopp ba di Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu ba yéeneem ak yitteem ak mbooleem nisër yu rëy yi mu nisër ci développé islam yàlla may ko kàttan ak fekke ba lépp àgg ci sunu kanam. di ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci bis bi muy bis boo xam ni yàgg nañ cee daje, yàgg nañ cee waxtaane diine ci kanamu ay nit yoo xam ne tey fekke wuñ ko. ka nekk ca bopp ba muy Mawlaana Cheikh Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil doon sunu xarit di sunu sëriñ, doonoon koo xam ni xam-xam jooy na ko, alquran jooy na ko, daara yi jooy na ko, ndax loolu moo doon liggéeyam. mbégteem moo doon jàng alquran, mbégteem mooy toog donga yëwër ko muy jàngale ngir yàlla, mbégteem mooy toog jàkkaarloog boroomi xam-xam di leen berndeel ci seen alal, di ko berndeel ci seen alalam ci xeetu bernde yu nekk, moo xam alal la jum leen di jox lu nekk daana ko daj ci borom xam-xam. yemalewu ko ci bis bi rek, waaye jamono bu nekk da daan yitte woo borom xam-xam yi, yitte ju réy ji mu leen doon jox ak yaatal gi mu leen doon yaatal ci këram ak di leen yaatal ci boppam doyoon na walif nag la mu daan def ci njaboot gi di ko def itam ci miskin yi. kookale bis bi dana bokk ci bis yi ñuy toog di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala yéegee ko ci maqaamay gaa yu baax ya. te itam nag yaakaar nañ ko ndax fa gaa yu baax yi jaar rek la jaaroon, ban ko xamee ba léegi cag ndaw lan ko xamoon ba nim fi jógee lan ko xamoon musu caa jógee mooy nekk ci daara ji saf ca sap, nekk ci julit yi, nekk ci miskin yi, alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakaza nujabaau. loolu ñu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moom daa jóg rek miin jaamu yàlla lool ba muy ndaw, te nii nag muy yoon woowu mu jaar fi la gaa yu baax yi jaaroon. kon moom ci yoon woowu rek la jaaroon ba wàccub liggéey. kon yal na ko yàlla xare aljanna boole ko gaa yu baax ya, te itam wutu ko ci njabootam fa mu bëggoon ñu àgg fa. sonnoon na ca tarbiye leen, yar leen, jàngal leen, yal na yàlla àggale la ca des te moo ko dàq fuuf. kon yal na ko wutu. kon kooku moom it danañ ko fàttaliku ci bis boobu ak mboolem ñeneen ñi nga xam ni demee nañ ni moom te ñëw di nag dokkeel nag famille bi yëpp waa kër Sëñ Fàllu yëpp ñëpp boroomi jàmm lañu, ñoom ñëpp borom yitte lañu, ñoom ñëpp dañoo yaatal ubbi seeni néeg, ubbi seeni xol, ku ci nekk jikko ji jenn la. kon loolu de dana tax ñun leen noo ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bii, di leen ndokkeel yàlla mi nga xam ne moo man lu ne te am lu ne, yàlla na leen sottil ay xéewalam te dëgëral leen, sàmm leen. daara yi jóg na wax dëgg yàlla. damay wax ni ci naal yu rey yi nga xam ne naal nañ ko yi ci ëpp, maa ngi dégg benn bis benn waaraatekat buy waaraate, li gën a nekk erreur mooy nit kuy wax ci lu mu xamul. wax ni bàmmeel yi nga xam ne dañ fay sànni xaalis, koo xam ne doywul xaalis dara, wax sax wax jam wax moo gën a ñaaw yooyu, duma ca jaar. waaye bàmmeel bu yor nit wax na dëgg, waaye nag bàmmeel a nga fa yu yor daara yi, bàmmeel a nga fa yu yor jàngalekat yi, bàmmeel a nga fa bu yor boroom xam-xam yi, forme ay fóore yoo xam ni loolee ñuy sànni foofa moom la ñuy dundale ñooña ak a neexoon ñu di ko def fépp. kon loolu yal na ko yàlla yàggal. noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. tey nag nu ñëw ci barab bi parce que yéene waxtaane sëriñ bi ànd ak sétam, ànd ak taalibeem di alxaadi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne xam ngeen ko ci terrain bi ci wàllu waaraate ak wàllu woote ak wàllu tasaare yoon wi ci mbooleem monde islamique. mu nekk safiruna fil aalamil islami di ndawul Cheikh Mouhamadul Mourtada Muntaqa mi nga xam ne moom lay yebal ci mbooleem daje yi am ci àddina bi barki démb ci mujj ci Mauritanie al muntada al islami li taayus fi silmi.
xam ngeen ni bokk na ca ña nga xam ne ñoo jiite woon ndaje yooyu foofu noonu lay wéyee ci mbooleem réew moo xam ne lislaam dana fa woote sëriñ bi dana ko fa yabal mu teewal fa murit yi teewal fa lislaam bi teewal fa Sénégal waaye amul fenn fu mu teew ñu xebat doxinu Sénégal wala ñu xebat doxinu fa mu jógee loolu nag mooy nekk ambassadeur pire kon yal na ko yàlla taxawu te dimbali nu bu baax a baax moom nag la ñu gën a dalee tey fii mu fas yéene waxtaan ak nun ci mbirum jëmm ju tedd jooju wali yu mag woowu ku baax kookule Mawlana Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ni moom la gaa yi doon joxoñ kooku nag tey danoo ñëw ngir fas yéene Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu al imam mu fas yéenoo dem ak nun ci dundu sëriñ bi ci xam-xamam ak ci jaamu yàlla ndaxte xam ngeen ni thème bi moo di al ibadatu wal xidma ni mu fonke woon jaamu yàlla loolu jërul kenn di ko nette ku ne xam na ni fonk jaamu yàlla weesuwul bu ñu nee allahu akbar jàkka ji yaa fay jiitu yow ay yéeg ca minbar ba ak la mu doon mage yépp moo doon jiite jumaa yi Tuubaa ba ni mu fi jógee kon wane na ni tabax na jumaa jiite na jumaa tabax na jàngukaay jiite na jàngukaay dagg na ay tool di jëkk ca tool ya ko kon al ibadatu wal xidma jaadu nañu tuddee ko bisam bii ci bis boobu nag lañu fas yéene ñëw ak seex bi ngir laaj ko lan mooy jubluwaay bi ak lan mooy liggéeyu Sëriñ Fallu Mbakke taxawaayam ci al ibada ak taxawaayam fil xidmati jërëjëf sëriñ bi bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin fadilatul imam ñoo ngi lay nuyu bu baax imam sëriñ Cheikh Awa Balla ñoo ngi nuyu waa kër gi bu baax muy Touba TV ñoo ngi sant yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah fadilatul imam ñoo ngi nuyoo bu baax imam Cheikh Awa Balla Gueye ñoo ngi nuyu bu baax a baax mboolem waa kër gu tedd gi nga xam ne ñoo ñu fi dalal ngir ñu fas yéene jàngataat dund ku tedd koo xamante nii rek comme na ko wax waykat ba waxe woon rek fadlullahi yutiihi man yasha huwa alfadlu mustaqun min ismika fadilu nga xam ne kon day mel ne lépp luy gëneel rek yor na ko lépp luy nag lu safaanal loolu it xamal ne yor na ko kon ñoo ngi nuyoo bu baax di sant yàlla tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax tey ñaan bis bii nga xamante ni ñu ngi koy waajal yàlla yóbbu ñu ci jàmm insha allahu taala lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci ñu am ko luy comme noonu nga ko waxee muy yow mu kazu rajab di bis boo xamante ni li ci xew ci ay ngëneel bari na weer wi mu nekk tedd na loolu mu bokk ci ashurul xurum guddi googu nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab xam nga ni boroom xam-xam yu baree bari saxal nañ ci ne moo dëppoo woon ak isra wal mi'raj bi farataale bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na demoon ci asamaan dem baytul maqdis nekk noonu ba tey dem ak yéeg ba ci kaw asamaan si xam ngeen ne kon lu gën a tedd loolu amut Sëriñ Fallu nag kon moom lañ ci njëkk ndokkeel moom bi nga xam ne moom la yàlla tànnal bis boobu tànnal ko weer woowu waaye nag yàlla tànnal ci gëneelam yu bari yooyu nga xamante ni wax naa léegi ne la am na koo xam ne fu ñu koy menal dana zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa dana ci gàttal daal al fadlu mustaqqun min ismika nga xam ne kon lépp lu baax rek ci yàllaa ko ko jox waaye nag lu tax mu ne da ko tekkee ni adab na ndax fadlu la tudd te fadlu nag masdar bi mooy fadl wa shuqqa lahu nga ci dem tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel noonu la ko wax wa shuqqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arshi mahmudun wa hada muhammadun ñu guddal ci kii ci nuyoo rek lu mel noonu di ziyaare bu baax a baax rek ñu ko wax rek suñu waa kër bopp boobu ñu kër Cheikh Mamadou Fadil suñu waajur bu kër boobu waaye nag suñu kër yi ñu ziyaare ñu ko nekk ñëpp rek
di ziare nag surtout nag sunu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu dénk nag wàllu taxawaay yi mel nii ñu fas yéene dundal màggal bi nga ne màggal bi nag façon dundal yëpp lañ ko dundal danañ ko dundal yi nga xam ne mooy dégloo ñoom borom xam-xam yi ñoom Cheikh Bay waaye nag façon dundal yi muy jëlee si ndax ñaari fii nañ ngeen xam ne mënta ñàkk berndeel teral gan ni mënta ñàkk waaye nag berndeel bu wuy it mënta ñàkk ndax sëñ Fallou dafa boole ñaar yëpp ñaanalaat bu baax sëñ Mamour moom nga xam ne wax na ko léegi sëñ Mamour moom nañ ko jël sori bu ñu ko soree damay ragal dana jaxal si suñu émission bi nañ ko ñaanal ñu ko ñaanal weer bi daaw duma fàtte mukk ñu la taxawalee lu mel nii bu ñu génnee rek ci biti bunt bi ñu woo wax ñu macha allah wax ñu tooyal na suñu xol lool xam naa dafa mel ne ñu fàtte ko ñu mel ni boobu kon sëñ Fallou mooy loolu nga wax rek koo xamante ni boole na ñaari wasfoo yooyu nga xam ne ren jii njaboot gi nga xam ne ñoo yore topp màggal gi tànn nañ ko muy al ibadatu wal xidma kon sëñ Fallou mooy ki nga xam ne moo boole loolu rek lépp luy ibaada mën nga koo melal ci moom ak lu ibaada doon ibaada jaamuk alal jaamuk ay cër jaamuk joxe jaamuk maslaa jaamuk dimbalee façon jaamu gu mën a doon rek mën ngaa jël sëñ Fallou wékkal ko mu wékkoo ko xidma it ak baat bu mu mën a tekkee noo tekkee xidma bu mu mën a doon nga xam ne dañuy wax ni cosaan li mooy àggale aw yiw ci nit ki ci jullit bi sëñ Fallou façon bu nekk àggale na ko aw yiw ci ab jullit façon bu ne defee na ko li nga xam ne mooy xidma na ci nit ñi xidma na sax ba àgg ci xidma ci njanaaw yi defe naa ne loolu kon dara gënu koo kawe waaye sëñ Fallou kon sax si yaam il faut que ñu xam ko tuuti ndax doog a mën a xam li tax mu ràññi ko noonu ndax arab yi dañuy wax iza zahara sababu batal al ajab yàlla dafa dogal mu ñëw ci àdduna bi ko yàlla tànnalee li mu am lépp lu mu am rek lu ñu ko tànnal la gis na ne kat yàlla leen rek tax mu andi ñu fii anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha daanaka rek mi ngi delluwaat ci al ibadatu wal xidma gi sunu mbokk yu baax yi tànn ren Cheikh Ahmadul Badawi ñoom ak ñi koy jàppale ñëpp ñun ñi nekk ci ginnaawam ñëpp sëñ Fallou tànn ñaar yooyu jaamu yàlla nan ngay jaare ba mën koo def fexeel nag ba xam ci dara baax na ci ndax kat téere yi gën a ndaw am na lu sëñ Tuubaa tontu woon defe naa Mauritanie bu doon ñëwoon di ko laaj affaire tux ak yu mel noonu ne ko xiilaak xaale yi da cee bari sëñ bi sax ci kaf la ko tontoo waaye dana ko yow xanaa da ngaa jàngut dara mu ne ko kay man naa wax ko xam naa loolu wan ko ne ko jàng naa lu bari mu ne ko lax dari yi xanaa jàngoo ko mu ne ko kay mu ne ko lu mu wax ci njëlbeen ga laa yajuuzu li muslimin an yaamala amalan xataa yaalama xukmallahi fii ab jullit wut a def dara mu xam li ci yàlla atte ne ko yow kay yamal foofu yow bàyyil ba xam ko doog koo def kon waaye nag sëñ Fallou kon teel naa géeju ci xam-xam yi nga xam ne comme ni ko wul du Ubayda Rahmaan tagg rek xam-xamu maaquul ak manquul alquran niñ ko war a jànge ba bind ko juñu nga léegi ne bind na ci lu baree bari am na ci kaamilam yoo xam ne tasaaroo na lool dañuy wax ne bind na ci 28 kaamil waaye lenn ci mag yi ko jege woon dañ naan wax ne xëy na 28 kaamil yi kon lu officiel la loo xam ne jébbal na ko sëñ bi waaye jàpp nañ ne ñoom li mu bind bari na lool lañ gis ci ay mbindam xam nga ne loolu kiimaan la bi nekk noonu ba tey xam-xam bi xam nga ne noonu la baree ba géeju ci lool waaye boo gisee ni mu doon doxee rek da ngay xamante ni ñaar yooyu la boole mooy géeju ci xam-xam bu baax a baax ak pas-pas bu kawe lool moo tax mu meloon ni mel moo tax bi mu nee bëreet ca gis sëñ Touba yoon wi nga xamante ni bi mu koy woote yoona mu tedd wii teeloon a xam leneen ak kat daara ji mi ngi fi ñi ngi jàng ñi ngi jàngale waaye nag bëgguñoo yam foofu dañoo bëgg nag di yare bil himma ba waxoon waxam ju siiw jooju ci Mbàkke Kajoor comme ni nga ko xamee yemut ci loolu fedd li laat ko moom sëñ Fallou moomu ak bokkam yi tedd yi mu nekkaloon magam ji Cheikh Ahmadul Moustapha Cheikh Massamba baayam bu ndaw doomi bàjjanam jooju sëñ Mor Roqee Buso wan leen ne kat li am mooy pas-pas li fi nekk luy jaay la bu leen ma jàppee mbokk bu leen ma jàppee doom bu leen ma jàppee mag bu leen ma jàppee nijaay yéen ak ñii nekk ci daara ji di tarbiyu di wut yàlla yéen rek a yam ci côté boobu bu ngeen bëggee am li ñooñu am kon def leen niñ def waaye sëñ Fallou moom xam naa loolu leçon la boo xamante ni
mokkal na ko lool dimbale na ko it tax na ba réussir na bu baax a baax ci jëfam. fan la tàmbalee loolu yaxal loolu ci ay wax xam nga waxit bind baax na ci borom xam-xam dafa tàmm lu muy def rek bind ko baax na ci loolu des na ab naar rek bu baax suñu xarit doomu sëñ bi ñu daan jàngal Abdoulaye du baax damay wax toujours ne bayit yooyu da ko neex mooy yooyu sëñ Fall doon jaayantee nee na mosu ko dégg gis na way yu ne waaye nee na loolu dafa neex ci moom lool bixtu bu nu watiye bil irada bayit bu ko neex la sëñ Fallu foofu la tàmbale yaa yoxe cheikhun nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja bixtu bu nu watiye bil irada lakum li kay oxda bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni fal taqbaluha ya malaazu karama la ziltumu bayna al baraya alama ba bay dee jeex loolu am na solo maa ngi lay xamal ne de li nga xam ne ku am dara li mag ñi daan wax rek faw nga kaññi maa ngi lay wóoral leen nag kon bis ni ki tey kon li nga xam ne mooy ak njureel moom jaay naa ko jënd ko ak taalibe bu fekkoon ne de am na njëg guñ ci war a fayit nag joxewaat naa njëg googu àddiya waaye nag yemut ci di ko bind waaye dafa saxal loolu mu wax ci ay jëfam wax jëfi sëñ Fallu jëpp fi mu tàmbalee ba fi mu yem mooy liy confirmer luy dëggal ak njëbbaloom la waaye nag nekkut loo xam ne da ko bind noonu rek ndax bind yomb na xam nga du mën a way rek a tax mu way waaye feeñ na ci lépp loolu fan la tàmbalee sëñ Tuubaa sëñ Fallu dafa xool xam nga nit ki innal muhibba liman yuhibbu mutiicu taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu hada la amri fi lqiyaasi badiicu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu innal muhibba liman yuhibbu mutiicu pas-pas tam naa ko tekkee ne nit ki bala ngaa wane ne jaayante nga ak moom bala ngaa wan ne jox nga ko sa lépp loolu mooy lan nag jaayante nag kon del def ay ndigalam di bàyyi ay tereem moo tax fi mu tàmbalee mooy xool lu neex sëriñam boobu du ma wax baayam waaye sëriñam bi mu fas yéene dem ca ba matal sëkk loolu yàlla dimbale ko ci lool sëñ Tuubaa lan moo ko ñoroon xam-xam jàng xam-xam tasaare xam-xam sëriñ Tuubaa lan moo ko ñoroon bokk na ci dem Màkka ndax bind na ko bàyyi fi sëriñ Tuubaa bokk na ci lan moo ko ñoroon daaree xam-xam yi ñu tasaaree xam-xam loolu daanaka rek lépp daje na ci bu dugg na ci biir mam ibaadatu wal xidma gi ñuy wax sax duggaale na ci biir lépp rek génn loolu sëñ Fallou kon moo tax dundam gépp mu fas yéene koo def loolu mi ngi ko tàmbalee ci lu am solo muy jumaa jooju nga xam ne yéene sëñ bi la woon ba sëñ bi sax jotoon cee dajale dara waaye xam ngeen ne am na lu ci yàlla dogal ci li mu ci dogal waaye xam ngeen ne sëñ Fallou sonn ci lool ba yàlla defal ko ci ndam ginnaaw bi nga xamante ni nag jëlee na ko ci loxo yi magam Cheikh Mahamadul Moustapha te moom it li nga xam ne moo ko tàggaleeg liggéey boobu mooy génn àdduna ca xam ngeen ne génn àdduna moom yàllaa koy dogal waaye moom it xam ngeen ne def na ci lim man ak ci lim mënut waaye nag fam yem nga xam ne fa la ko yàlla yemale fa la sëñ Fallou tàmbale yàlla dimbale sëñ Fallou ba mu sottee ci ay loxoom ak ni nga ko waxee jiite ko julli ko xutba fa jiite julli ga ba mu noppee waaraate fa continuer ko noonu rek lu yàgg ba ni mu fi jógee xam ngeen ne loolu ndam la woon ci àdduna sépp moo tax ngir bëggam amam ak pasteef ak loolu ma wax am iraada sadiqa tax na ba bi jumaa ji noppee bëgg na lool bi jumaa ji noppee boobu sax ubbeekuñ ko man gis naa mbind moo xam ne kenn ci bag ñee ko bind nga xam ne jumaa ji dafa noppi xam nga toog nañu ay weer do ko ubbi ci la ndokkeelee baayam bu tedd boobu sëriñam boobu nag ne ko kat kama xat kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi nicmatin abadan muqima muaafan murtadan cheikh alxadim way yu neex a neex a neex way yu pasteefu way yu làmboo lu bare bare lim làmboo moo tax sëñ Tuubaa la ci ndokkeel lan la feeñal foofu xam-xam bu bari bi feeñ na foofu pasteef bi feeñu na foofu waaye xam ngeen ne loolu neex na ñu taxaw foofu tut di ñem ci jumaa ji sëñ Fallou boroom xam-xam la xam na ne sëñ bi bu diglee jumaa lan lay tekki ne nañ ko defal jumaa Touba mooy ku ko fa jullil la bëgg waaye tëbaxu fi jumaa rek ngir ñu di ko seetaan ak naan ñoo dàqale jumaa ci sowu Afrique sowu jant bi déedéet waaye jumaa nañ koy dundal di ko julli moo tax noonu la ko daan jullee noonu la taxawoo woon julli ga ak lépp lu mu laaj da koo teg rek sof ko ci ni ko sëñ Touba daan defee gis na ni Seexul Xadim bi mu fi nekk ca Mauritanie ba ni mu ñëwee jumaam yem ak jumaa yi ak état bi mu daan yor yëpp daana fa teg mbooloo muy jaamu yàlla muy jàng alxuraan waxtu yu juróom
sëñ Fallou xam ngeen ne loolu noonu la amee ci jamono bi jumaa ji tàmbale muy daare kaamil li ngay dégg ba ni mu accès lu mu gis na ne jumaay sëñ bi fu mu ko mos a def jàngalekatu alxuraan a nga fa jàngalekatu xam-xam a nga fa noonu la ko taxawale xam ngeen ne dañuy wax ne jumaa ji biñ ko ubbee ci lañ ubbi waa daara ji gën a mag tey nga xamante ni mooy daarul maarif al islamiya te xam ngeen ne sëñ Fallou tegoon ko ubbi woon ko ci lu yàgg-yàgg tegoon fa limaani Tuubaa ji ci jamono yooya ab diir bu gàtt rek xam ngeen mu indi fi kii nga xamante ni tey ku tudd daarul maarif al islamiya sa xel dem ci muy sunu mbokk mu tedd moomu sunu sang boobu laa koy tudd dama ko wax suñu jaam alxaaji Mbàkke Jaxate ci ñu gën koo xam sëñ As Jaxate nga xam ne bañ ubbee jumaa ji at moomu jàppal ne bareen ji ba tey ji yàlla ko fi yàlla gën a yàggal ndigal loola ma ngay woy ci loolu lépp nag dëgg-dëgg xasanatun min xasanaati Cheikh Mouhamadul Fadel Mbàkke loolu sëñ Fallou da cee roy rek waajuram moo ndax jumaa dafa war a am lu mu àndal di jumaa yi kese mag ñi daa dañ ma wax ne sax defoon na fa xeeti bibliothèque bu yem am na ku ma wax koo xam ne fekke na ko ci ak yenn ci bokk yu ma xaw a jege nga xam ne tuxaloon nañ fa ay téere yu bare bare ay jamono leen ci téere yi maxtutaat yi mu nekk fa waaye xam naa ginnaaw bi leen ko mujj génne tuxal ko yóbbu ko faneen loolu it sëñ Fallou déggee ci lu bari ne sëñ bi de bu bëggee jumaa Touba noonu la ko bëggee ci réew mépp tax na ma nag ba sëñ Fallou gis-gisam mooy fu jumaa nekk rek moom la fa nekkal macha allah moo tax boo ko xoolee jumaa yi gën a siiw du ma ne ci yoonu murit du ma ne jumaa juñ def Gede ca nijaayam sëñ Mbàkke Busu du ma ne jumaa juñ def Mbàkke ca baayam sëñ Mamoor Jaara borom saam doon noonu sëriñam du ma ne jumaa juñ def ci faneen masalan fu ma ne daarul alimul xabir sëñ Daam Abdourahman wala faneen waaye nag dama naan jumaa joo dégg ci réew mi rek daanaka loxoom nekk na ca solo am na ci loo xam ne xam nga comme weesu na ci ay jox du neex a tudd surtout bu fekkee dafa jëm ci ñeneen ñoo xam ne ci suñu mbokk jullit yi la waaye dañu leen di leeral rek ne day mal ne rek fu jumaa nekkoon jamono yooyu cay jumaa juñ doon defar ca mu yëg ko rek loxoom àggoon na ca maa ngi ciy joxe rek mel ni misaal jumaa ju mag ji nga xam ne tey moom lañ tudde woon nga xam ne mooy jumaa ji gën a mag ci réew mi ju officiel daal jumaa ji nga xam ne moom lañ jox grande mosquée boo gisoon ba bu yàggul rek liste bi ñu génne ñi ci doon def seen alal alhamdulilah sëñ Fallou day bari na ci loolu daanaka sax xaw ngaa mën a wax ne bu dee kilifa diine mooy ki nga xam ne moo ëppale lu mu ci def yemut ci loolu da nga gis ne mbooloom kilifay murid yi ñu bare bare def nañ ci waaye da ngay xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadil daana leen ci soññi kon noonu la toppe woon jumaa yu bare mooy yemut rek ci jumaay Tuubaa ji waaye nag taxawal na jumaa yu bari ni mu taxawale jumaa yu bari noonu la taxawale woon ay këri jàngukaay yu bari danay fàttali rek di taxaw foofu ci lu am solo ku ne jàngaleel nga ko ci bokk bi taxawaloon na ay daara yu bare bari bokk yu bare bari man mi samay mbokk ci wàll yépp ku ci nekk jàppal ne daara nga ko yoraloon joo xamante ni Moustapha yi te moo ko taxawaloon joxoon leen ci ndigal yenn yi ci Touba lenn li mën naa nekk lu génn biir Touba maa ngi wax ne it bokk na ci farloom andi na sax nit ku jóge Mauritanie mu ñëw di fi jàngale si di kuñ xam-xam kuñ daan wax Sidi Mouhamad ku amoon solo doomam ba léegi kilifa la gu mag a mag ci réew Mauritanie nekk colonel bokk ci ñe nga xam ne ñoo jiite armée ba nga xam ne moom Sidi Mouhamad moom sax ndeysaan ab taawam sëñ Fallou la ko tuddi nga sëñ Fallou andi na ko fi ngir muy jàngale xam ngeen ne loolu rek lu muy jariñ lu muy tegtale mooy fonk gu sëñ bi fonk xam-xam ci xam-xam laa nekk ba léegi ak ci jumaa ci jàkka fonk gi xam-xam jàppale na ku ne mu jàngee waaye sëñ Fallou li ñu doon wax ci jumaa yi rek noonu la meloon ci wàll yëpp sëñ Fallou mu àdduna la woon ni mu jàppalee ay doomam bañ jànge da ngay dégg ñu naan jaamia islamiye bii ci Madinatul Munawwara sax bi mu ubbee ak njabootam bokk na ci ña fa gën a nekk ak ay doomi bokkam yu ko jege waaye nag yemutoon ci loolu jàppale na it ñaneen ba ci sax ñoo xam ne mën naa bañ a bokk ak ñoom pencum Tuubaa mi ngir ñu demoon jàngi ca loolu am naa ci ay profit yu bare bari dinaa ci joxe rek kenn ku jege koo xam ne njabootam sax suñuy wëllëre lañ muy imaam Saxeer Gueye mii nga xam ne tey imaam Cheikh Gueye yow di ñàkk da nga ko xam ndax Ndakaaru nga dëkk defe naa yëmbal imaam la fa woon bu mag a mag ku bari woon xam-xam la gis naa way yu mooy sëñ Fallou yoo xam ne di ko ci sant di ko ci ndokkeel ngir jàppale gum ko taxaw woon ba mu am bursu loolu nag lu feeñ la waaye xam nañ ci yu bare yoo xamante ni yu mel noonu la loolu dañ ciy déggee dimension bi sëñ Fallou amoon mooy buy jàppale ni muy jàppalee ki nekk Touba ni muy jàppalee doomam ni muy jàppalee doomi mbokkam noonu lay jàppalee mboolem réew mi maanaam fépp foo xamante ni rek gis nga ko fa rek noonu la koy def jumaa ji noonu la ko defee daara xam-xam yi kon noonu la mel lu ci nekk def na ko ngir wéyal ndigalul sëñ bi waaye nag yaatal na ko bu baax a baax ndax dégg na li sëñ bi bëgg a wax bu nee jumaa rek jublu ci jumaa juñ def Touba waaye dafa bëgg ay jumaa ak i jàkk bari ci réew mi sëñ Fallou nag participé na ci loolu bu baax a baax tuddal naa la jàkkay mbokkam yu tedd yooyu nga xam ne bu ci nekk rek
da ngay dégg ñu ne sëñ Fallou moo ko fa defoon moo taxawoon ba mu am fa léeg-léegi nu ne nag la koy tuddee léeg-léeg mu ne jàkk ji bi ma ko fay def mooy àllarba ji ma waroon a jox sama sëriñ la léeg-léeg mu ne ji dama koy jokkeek bokk sama kilifa sama nijaay léeg-léeg mu ne ji nangam waaye yéeneem rek mooy ndigalul sëñ Touba loolee nekk noonu daara yi mu tasaare ak ñi mu yóbbu woon ñu jàngi alhamdulilah loolu la waaye xam ngeen ni yàlla rek moo mën a fay ci lu yàggut rek yëg naa ñu ne njabootam gi baax nañ loolu wax dëgg yàlla kenn gënu leen day mel ne jàkka yi moom yokk nañ ko bu baax a baax li ëpp tey ci doomam yii day du ma wax ñu mag ñi waaye ñi nga xam ne sax bokkuñoo ak ñu mag ñi koo ci dem ci këram day alhamdulilah da nga ko fekk jàkka ju rafet da nga ko fekk daara ju baax a baax sëtam yi it noonu yoon woowu la ñu aw def nañ lu am solo yu bare bari maa ngi ciy tudd rek lu am solo mooy daara yi nga xam ne gis nañu sëñ Fallou moom la njëkk a def muy daarul maarif al islamiyya daarul maarif al umm de bàyyi nañ ko ca jumaa ja ci loxol sëñ Alaaji Mbàkke Jaxate comme ni ko sëñ Fallou defee woon waaye wutal nañ ko ay baam xaas yu du jeex kër sëñ Fallou googu gu mag gi ci Touba benn nga fa boo demee Ndindi sax ci lu yàggu dara rek ubbi nañ fa beneen wax dëgg yàlla ñoom tam nag kon nañ xam ne ala kulli xaal tilka al aqdaamu baaduha min baadin zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu wahab lana zurriyatan tudiimu al amal saalih yaa xadimu yàlla nangu na ñaan gi ci ñoom loolu ñoom tam nañ xam ne kon ñi ngi ci yoon wi buñ tegg yoon woo wépp loolu am solo la lu leen mat a ndokkeel la ñi ci doon samay doom maa ngi leen ci ndokkeel ñi ci doon samay magit maa ngi leen ci ndokkeel ca nag di am fierté bu baax a baax nag ci yoon woowu niki noonu ba tey sëñ Fallou li ñu wax rek ci alhimma bu am solo boobu mu am ak jaay ak njuréelam jëndi kook taalibeem tax na ba lu mu gisoon mu ñor sëñ bi ci lay tàmbale wax naa leen ne loolu du génn ñaar yi al ibada wal xidma jaamu yàlla lay doon wala xidma liggéeyal lislaam ak liggéeyal jullit yi aj Makka gis nga ni muy teele woon Cheikhul Xadim bëggoon na ko lool bëgg gu ko sëñ bi bëggoon tax na ba lu ne wax na ko ci yaminu rabbi la mazarul mujtaba ahabu lii min mili ardin zahaba tax na ba ay kilifa ca Mauritanie Cheikh Abdul Wadud Alxaaji Cheikh Sidi Mouhamad bun Afulwaat Cheikh Sidi bun yaa Muxtaarina ak ñeneen ñu bokkoon ci alawi yoon yi ñu bokkoon Boutilmid al Abiri yoon waa ci famille Cheikh Sidiya am nañu ne sax Cheikh Abou Madiane sëñ bi taxoon ku ci nekk ñu jot na la ne la na nga waaj de dama bëgg siyaa aji déwén ci yow laa bëgg a àndal waaye xam nga sëñ bi ku ne xam na ne koo xamante ni léegi-léegi sax ku ñëw di la ziar si dañ koy téye di ko contrôler comme li amoon Ceyeen amoon gànnaar koo xamante ni sa génn yëpp dañ koy contrôler xam nga ne kooku di kon génn réew mi waxi nopp moo tax kon sëñ bi xam ngeen ne moom kon ci ay loxo la nekkoon loolu bokkoon ci ay nattoom yi gën a mag waaye nag teewut mottali na yéene jooju moom sëñ Tuubaa bi muy dund ñaan na yàlla ba yàlla may ko ne ko yàlla nangul na ko ak ajam ndax ab ginnaaw bi mu ci amee ngànt ñaan na ko fu nekk xaj bi xal bii taqabbal woog fi nii xataan waaye nag feeñal na yéene ji yóbbu nañu ñu bare bari Makka xam ngeen ne ci njabootam dem nañ Makka am na ci njabootam li ma jublu mooy lenn ci ay taalibeem ak ay bokkam yaa ngi fàttaliku ñu daan wax sëñ Mouhamadou Lamine Sow ku tedd la woon ba tey yaa ngi xam ba tey ca Mauritanie ñii ma la limal nii sëñ bi yóbbu na leen Makka bañ dem waaye sëñ Fallou lan la gis bi fi sëñ bi jógee ci at ma ca topp mooy mottali yéene sëñ bi jooju loolu da nga ci dégg ne kon sëñ Fallou ngir pas-pasam ngir jaay gi mu jaay ak njuréelam ngir bëgg a dëggal ak taalibeem tax na ba dafa bëgg lu sëñ bi bëggoon mu nekk ca sëñ bi 1927 la fi jógee 1928 sëñ Fallou dem aji Makka loolu lu kawe la ca lu mu wax bi mu aji Makka ne maa ngi ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag sëñ Touba laa koy ziyaare jël mooy yéenam jooju rek laa koy mottalil xasattu ziyaaratan nadbil karimi bila zadin ani cheikh al xadimi aj Makka googu kon ñaar yëpp daje na ci al ibadatu ala kulli xaal def na faratay Makka def na ci li ñuy wax ibadatu ba tey buruur na ci ay waajuram lu waajuram bëggoon mu defal ko ànd ak kilifa yu tedd yooyu mu àndaloon maam Cheikh Anta sëñ Mbàkke Buso ak seen njaboot ga ñu àndal ak gay it lu bare def na ko fa defaale na fa daawa bu am solo tasaare na fa lu bare ci njàngale bi sëñ bi yow imaam xam nga Makka xam nga Madina xam nga ne jeexit jam fa bàyyi ba léegi si xam nga ko waaye defaale na ci ibaadatu googu nga xam ne mooy aj Makka xidma bu am solo mooy liggéeyal na fa xam-xam xam nga ne sëñ Fallou ko xam-xame la mooy yoonu Makka wa yaxal na ko bi mu jógee defe naa 21 mai lay tollal xaw ma bi mu ñibbisi ba ni mu ñëwaatee lépp xam nga ne yaxal na ko bind ko loolu am na solo loolu daanañu wax ne sunu waajur bu baax Alaaji Modou Mamoun Ñang
damaa xamul moom la ko dicté woon mu koy bind wala boog ba mu ko njëkkee bind moom la ko joxoon doon ko bind la waat waaye xam nga sëñ Modou Mamoun ñang xam nga doomam la doomu sëñ Afi ñang xam ngeen ne loolu liggéeyal na foofu xam-xam lu am solo di lu am solo waxoon naa leen fi ci ginnaaw ne dana imaam na nga mos a wut émission boo xamante ni ci loolu rek ci la ñuy waxtaane mooy téereb sëñ Fallu boobu ak càmbar ko yoon moom fa jaar ak pas-pasam bu kawee ba nga xamante ni feeñ na ci aj googu gis naa ci loo xamante ni lu daw sama yaram la jàpp naa loolu la ci Maam Mor mi nga doon wax léegi ci laa ko mos a gisee mooy lu fa la sëñ Fallu nam doon ziyaare pas-pasam àgg na ci ba muy ziyaare dafa bëggoon a tudd ñu bari ca béréb bu tedd ba xam nga loolu am na solo waaye jàppal ne imaam ku ne rek tudd na la jàppal ne tudd na ma man mi sax tudd na la yow maanaam kum xam dafa dégg arab damaa ir yi ni muy delloo léeg-léeg da lay yéem diw ak doom ja mag ja shaqiquha léeg-léeg mun a shaqiqatiha wabnu kii maat la sama yaram daw na lool nee naa kii de dëgg-dëgg moo bëgg lu baax waaye kii de moo yéene nag ñim si bokkalit lu baax tudd na leen bil asmaa yi da nga ci xamee kon yaatu gum yaatu dënn da nga ci xamee bëgg goo xamante ni bëggoon na ko lu baax kon loolu ba tey dikkaat ci Sëriñ Fàllu muy ibaada waaye it muy xidma muy liggéey bu am solo ma saraawaat ko tuuti comme li ma waxoon léegi ci jumaa ji ne dégg gum dégg loolu Sëriñ Tuubaa bëgg na loolu mooy waaye nag kon xamee na ci ne falsafa Sëriñ Tuubaa it mooy bu sañoon nit ñi farata jooju nga xam ne mooy aj màkka comme yombut a def ndax dafa laaj xaalis laaj kàttan laaj lu nekk te loolu ñëpp mënuñ ko bëggoon na nit ñi di ko def loolu nga ci jàngatee sëñ Touba moo tax na mu yóbbu nit ay nit màkka waaye sëñ Fallou ñi mu yóbbu nit màkka bari na lool du ma indi Sénégal gii naan la yóbbu na diw yóbbu na sama waajur yóbbu na sama maam yóbbu na sama baay bu ndaw yóbbu na nangam déedéet jëru ko waaye dama ci joxe rek mel ni misaal benn borom xam-xam bu nekk te ni bu baax nekkoon taalibe sëñ Touba ginnaaw bi nag yàlla dogal mu bokk ci ñi gënoon a jaxal féetewoo ak sëñ Fallou ñu koy wax Mouhamad Fallul Butta borom xam-xam loon bu mag beneen yoon danañ ma sa waxtaane digganteem ak sëñ Fallou ndax loolu waxtaane spécial la kenn mënu ko booleeg leneen Mouhamad Fallul Butta moomu doomam génn àdduna léegi nee na ma sëñ Fallou moo ko yóbboon Makka boo ko sëñ moom Mouhamad Fall moomu xam naa mottali yéene sëñ Touba ndax sëñ Touba bëggoon na ko waaye it roy sëñ Touba ci li sëñ Touba defoon ndax sëñ Touba bu diglee dem Makka bëgg na it nit ñi liggéeyal nit ñi jaamu yàlla yi ci dem Makka mooy fexe ba ñu baree bari dem Makka Mouhamad Fallul Butta moomu ku baax a baax la ku fonk sëñ Fallou la lool moom waxuma la Mouhamad Fall ba ci doom ji sax ñu ko daan wax ñoom Alaaji Baaba doom ji sax nee na ma sëñ Fallou ko yóbbu Makka ci 60 doom ji man xam naa ko bi mu génnee àdduna yàggut nit ku baax a baax la Mouhamad Fall ku jaxasoo woon ak sëñ Touba la sëñ Fallou la ak sëñ Touba way na sëñ Fallou lu baree bari moo bëgg sëñ Fallou lool ba bàyyi Fallou sëñ Fallou lañ ko daan wooyee mooy wax moo daan way moo amoon fatxu lool daan boole way yoo xam ne da ciy def naar ak arab bokk na ci ay wayam wayu siiw yaa xaasidi fadilan rabbal anaami yaxus man shaa bil fadli la tatma bi xayri sa bos ay wolof la maa xassa fadilana rabbul anaami bihi law tërta min xasadin naxwa sama doo ko mos bu ma ko doom yi tegalee léeg-léeg dama naan leen lii de moom mooy li ñuy wax rek way ab taalibe ci sëriñam way na sëñ Fall way yu bare am na ci way yoo xam ne sax biiri na lool ndax xam nga rek taalibe bu ab taalibe ab sëriñam bëtam day fees dell ci moom ba buy wax daanaka dootu gis kenn way na ko bu baax way na sëñ Fallu way nay bokki sëñ Fallu ay nijaayam ay nangam maa ngi leen di tooñ sax bu ñu ma waxee wanee ñoom bokkam yooyu way yi seen maam jooju way mbusoobe yi dama naan leen way yi di neex na waaye nag ci kaf waaye nag wax dëgg yàlla kii sëñ Fallu la bëgg a waaye rek moo tax mu dugg laa la jox may leen waaye nag nee leen ko ni ñu andil xasida goo xam ne ñun rek la ciy way dañuy ree ba sonn dëgg la sax ñun moom ku gën a ñun sëñ Fallu mu jeex waaye loolu laay di tontu waaye ndax dafa tagg mbusoobe yi ne leen xalilay anna al buusawiyiina faadilun wa ma anhumu shay'un min al fadli faadilun kafa shahidan anna al xadima bni bintihim kazalika al cheikhu al xalifatu faadilun xam leen ne buso yi ñu baax lañ lépp luy lu baax daje na ci ñoom daal ne waaye doy na sëkk sëñ Touba seen doomam mooy seen doomi mbokk la doomi moom jaara buso la ak xalifaam bu tedd bi di sëñ Fall moo tax loolu laay tooñi naari may leen babbaawul butta daal sëriñam la doon way ñun laa faale ñu ci waaye nag dëgg taxuñoo way dañuy reeba son rek léegi am na ci ku yow bu ma ko waxee mu ne kenn mënu leen tàggale moo tax mu ne ko waaw loolu moom dëgg la sëñ Fallou kon noonu la liggéeyee ci wàllu xidma gi nga xamante ne wax naa la ko muy wàllu aj màkkaat ak liggéeyee xam-xam ak yu mel noonu yàlla dimbale ko it lool moom sëñ Fallou xam ngeen ne waxoon naa leen ne
bokk na ci himma al irada sadiqa wala al himma al aaliya gi sëñ Fallou amoon ba tax mu jaay ak njureel jëndi ko taalibe mooy day xool rek sëñ Fallou day xool sëñ Touba rek nu mu meloon rek mu roy ko ci moo tax sëñ Fallou ab liggéeyam yaatu woon lool ay jikkoom it kawe woon lool lu ko mat di fàttalikoo la surtout nag ci bis weeru tedd wi jikkoy sëñ Fallou kawe na tabe sëñ Fallou gën a tabe ñëpp baax na lool misaal yi ma doon joxe léegi rek ci jumaa yi yeeg daara yeeg ñi doon jàngi mu leen di jàppaleeg bari na tabe bi ngi tàmbalee ci sax ab àll bu xaw a bekkoor nga dégg ko wala ay picc yu bari bari yuñ jàpp nga jënd leen bàyyi leen ñu tasaaroo demaat ci àll bi li mu def ci loolu bari na dund yi nangam ak nangam li mu def bari na waaye dafa am melokaan wu ma bëgg a taxaw ci sëñ Fallou seetlu muy melokaan wu am solo woo xam ne ku kawe rek moo koy melowoo mooy at tawaado woyof tooy diis gann ba noppi woyof ci sëñ Fallou mën a yam li gën a rëy bi muy dund ci Sénégal moo ko tabaxoon muy jumaa ji ca ñi ko xam ñëpp de dëppoo nañ ci ne musta am néegub tabax bi muy dund must ci fanaan néegub ñax bu mag a mag nee nañ la daan doon nga xam ne at mu jot dañ ko ko yeesalaatal kilifa yu tedd yi fi nekkoon jamono yooyu ñoo ko doon yeesalaat defe naa sëñ Ablaye Fall Ndar léegi leen ak lenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga xam ne kon loolu yéemu na tabax li fi gën a mag ci yow tabaxuloo sa bopp lenn ñenn ñi sax dañ daan wax ne jamono yi sëñ Fallu yu defar jumaa ji dafa digle woon ne bu kenn tabax bu sañoon nañ sonn dugg ci jumaa ji ba jumaa ji noppi keneen kuy tabax doo ko tabax alhamdulilah ñi déggaloon nañ ko ci loolu noonu lañ jafe moom nag dafa far wéyal loolu ba nanguwut a dëkk ci tabax nga xam ne nee ko ñax ci la dëkk tawax tax toroxlu foofu la mën a yem woyof loolu gis nga bubb yooyu muy sol boo ko gisee rek da lay xaw a jàpp boo ko bëggee maamee kiimaan lay doon bubb moo xam ne lu wert lay jiital léegi teg la leen ci kaw xob kiimaan lool woyof lool baax lool mën a jaamu yàlla lool ca yeewul lool am saqaafa bu kawe lool mokkal ay way lool am na naar bu ne moon sëñ Fallu gënta neex a nekk adib sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha la ma wax ne ma waxuma la baax gi ak wilaaya gi ak lépp waaye nee na ma adab gisut ku ko sut ci ñaar ñooñu ak xel li ñax rajaaxatul aqal sëñ Fallu moom jox ma ci misaal mu yéemu nee ma diw tuddal ma koo xam ne kilifa la moo tax comme la mu defoon nag taxut mu kiyee noonu ñoo ko tudd ci naar yi dafa mos a xam naa rek booba yaramam tàng na bëgg na sëñ Fallou jox ko dara mu indi ay way yoo xamante ni sëñ Touba lañ ko way yu neex kilifa gu ñu xam la foofu bind ko jox ko sëñ Fallou xam naa wëlbati ci tuuti xam naa bàyyi way yi nag mokkul xasida gépp kooko ñëw jox ko sëñ Fallou ne ko maa la ko way sëñ Fallou di diglu mu neex lool di ko xool ba àggal ne ko alma big bi nga yoroon mu jox ko mu mottalil ko xasida gi ñaari baydi ca desoon ne ko dafa mel ne xasida gi daa àgg gudde ñaari baydi yi moo ci des muy li yéemu loolu xam nga mooy war na ko ne ko di xasida gii nga may wax de mokkal naa ko sëñ Fallou adib la te it junjaale ko it waaye xam nga way moom loolu garaawoo ci loolu lañ tuddee sariqaat chanriya def naa sax loolu la ko wax ne ko sariqaat chanriya waaye sariqa chanriya maa ngi lay waxit lu xoromu koo xam ne Abdoulaye ibnul Muna la ko seqaloon moom Abdoulaye ibnul Muna ku baax la woon ku dëkkoon Sénégal alxasan yi ku jaxasoo woon ak sëñ Fallou ak lenn ci bokk yi lool xam naa dafa mel ne daal dafa jàppoon ne sëñ Fallou fàtte na turam ni mu tudd xamu ko da koy nuyu nii di maslaak moom waaye xamut fàtte na turam bis nag mu ñëw sëñ Fallou joxar bi ko di ko way ay way dugalaale ci biir way yee ne ko nangam laa tudd waaye wane na ne moom way yi ma ko doon way bu sëñ Fallou yeewut lool ci teewlu lu bàyyi xel li ma ko bëgg a wax ndax daa andi da cee def tawriya yu bare bari utiliser baat boo xam ne ñaar la ci jublu ñëw jàkkaarloog moom defe naa ne ko yaa farda ifdalin yuwaasi bi askari wa ma in tuwaasihi asaakiru qaysari fa saama wa salla gayra munaqisin wa taafa wa xajjal bayta gayra munaqisin iza ma raayta alxatta fa dakiril muna ala innama naylul muna bi tadakkuri iza ma zakarta alxatta fa dakiril muna muna moom la waa ji tudd muna mën naa tekki ay xéewal yu mel noonu xam nga li mu ko wax iza ma raayta alxatta fa dakiril muna ala innama naylul muna bi tadakkuri bi mu daanee rek sëñ Fall ne ko arifuka waaye arifuka ismukal muna
yëf yi jaxasoo naar yi loolu dañoo bëgg ba bu ñu koy nettali dañuy ree ba kii arifuka ismukal muna la ansaaka xam nga ne loolu moom kon xam naa ak wilaaya macha allah am na ci it waaye mën naa teewlu lool li ngeen di wax intelligence moom li mu ci am kiimaan la aya farda ifdalin yuwaasi bi askari wa ma in tuwaasi asaakiru qaysari fa saama wa addal bayta xayra munaqisin wa taafa wa adda li zakati xuquqaha wa saama wa salla wa taafa al bayta xayra munaqisin ida ma raayta al xatta fa dakiril muna ala innama nayla al muna bi tazakkuri suñ fa naam arifuka ismukal muna loolu li ci am bari na niki noonu ma taxaw tuuti xam naa waxtu waa ngi cate melokaanam woowu ñu doon aree taxaw tuuti toroxlu war nañ ko ci roy bu baax a baax lii nag maa ngi koy jëmee ci ñëpp surtout ko am ndomb ak tànk ndomb ak tànk yu wuute nag maanaam ndomb ak tànk ko àdduna wala goog biir kilifa dañuy wax ne sëñ Fallou xisa bu wér boo xam ne solo naa ko ci mutawaatir ci ay nit ñu ma jege 1945 bi mu toogee xalifa xam naa fekk na ay atam boo ko xoolee dana jege juróom-benn fukki at du ko sori ba dëj ba jàll dafa woo kenn ku ko jege woon ci ak ay nitam ay taalibam di ay mbokkam ku ko jege woon ni ko kaay dañ waxtaan maa ngi yow fi ne waxtaan àdduna war nañ koo xam ay nit bu ñu àndee juróom benn fukki at seytaane xamul leen dara àdduna xamul leen dara waruñoo dem ba soppi ko weesu nañ fu ñu soppi ko ne ko dafa am lu ñu daan wax mag du woor dem bay seen jant bi muy wàcc muy lang muy juubu xam nga lu mu ko bëgg a wax xilaafa gi ñëw na xëy na daanañ souffrir bu njëkk daanañ xiif daanañ am lu ñu manqué duñ ko am daanañ def lii kenn mosuñoo xamal dara lépp ngi ñëw nag léegi dana riir coow li dana bari waaye da ko junj ne ko waaye nañ meloon bu ci dara soppi ko ndax imaam loolu leçon bu am solo la kuñ jékki-jékki nome la loolu moo nga war a xool dangaa war a xool ne li ëpp sag dund li ci ñi gën a bari jàll na li la dese moom rafetalal rek bul yàq dara ci li nga doon def li nga yor liggéeyal ci yàlla rek mooy gis-gis sëñ Fall boobu ci misaal bépp président bu ñu nomee woon moo am juróom benn fukki at war naa mën a jël leçon bi ci sëñ Fall ak dundam jàppal ne moom dund téeméer at ak ñaar fukk bariwut ci ñun ñi lool mooy li ëpp ci dundam bu jàll na te jàppal na li ko desee ci dundam yi da ci gën a néew doole rek li mu war a xam kon mooy njuum te lu mu defutoon lu mu góorgóorlu woon waratu ko yàq ci liy ñëwaat ku doonoonu toon kilifa jékki-jékki doon ko ba tey ni ki noonu rek war ngaa mën a jël leçon boobu mooy daal yàlla bi mu demee ba yombal la àdduna ba mu ñëw nekk say loxo moom goreel nag ca delloowaat li nga xamante ni yàlla jox na la ko rek delloowaat ko ci yàlla sëñ Fallou leçon boobu la yoroon moo tax loolu la ko wax ca xam nga loolu fam nga ko waxee tàng daw na yaram mooy bi mu demee bay xalifa général des mourides lépp wër ko yëf yi bari jotaay bi neex lool waaye soppikut mooy da ko bëgg a wax ne ko daal man sëñ Fallou ma nga xamoon ca Medina mbooba ma mel nii yéeg ma mel nii dara du ci soppi ko ne ko nañ gore juróom-benn fukki at ne ko juróom-benn fukki at du benn bis ne ko joxe ko misaal mu am solo nit du woor ba jant bi lang defe naa ngay juubu daan ne ko nag bu ñu saggantut loolu moo ñu nar dal waaye xam ngeen ne wax ju xaw a kawe la wax ju xaw a diis la kon daal sëñ Fallou école la ci ibaada école la ci xidma la waykat ba wax rek in jitahu la raayta annaasa fi rajulin wa dahra fi saatin wal arda fi daari xam naa bu ñu jëlaatee kàddu gi doog andi nag ci digganteem ak lenn ci kilifa yi ak nit ñi waa àdduna si niñ gise woon ak mayam ak kaweem insha allah tuuti rek ma tëje ko ci xidma gi dama ko fàtte xidma ak sëñ Fallou nee naa la yaatu na comme ni nga xamante ni moom lépp lay laalaale du yem ci ay njabootam du yem ci ay bokkam du yem ci ay taalibe muritam dana génn sax léegi-léegi ci ay mbokkal ñi mu bokkal diini ji dañ maa wax kilifa gu xaw a mag da ci beneen réew dama faa mos a dem ñuy waxtaan ba mu agsi ci man waxuma lu daw sama yaram ne ma intifaadal Filistini bi muy doog a am 1954 du ko sori ne ma sëñ Fallou Mbacké mi ngi fàttaliku ne yónnee woon na mujaahidoon yi 1 million francs loolu xaw a rëy lool ci man bi ma ko déggee mooy bi coow li tàmbalee am dëgg la ñun ñi ñaa ngi leen di jàppale léegi waaye jàppale politique la day sii waaye sëñ Fallou lu taxoon mu jàppale leen boobu ay mujaahidun ñëw nañ ñu néewal doole nangu seen suuf
leen bombardé guddeeg bëccëg soxla nañ xaalis wax ma loolu nag dawoon sama yaram loolu day dellu ci ne xidma sëñ Fallou nu mu yaatoo woon ak nu mu tasaaroo woon nga xam ne sax yemalewu ko woon ci muxiitam bi ko gën a jege ay bokkam ay wëllëreem ay taalibeem ba ci sax ay waa réew mi waaye génnoon na ba ci àdduna si mooy fu mu xam lu baax rek def na ko noonu la ko defoon leen ci ulama yi nekkoon Maghrib Fass noonu la ko defoon xam nga ca borom xam-xam yi nekkoon Arabie Saoudite yow def naa xam nga ci loolu dara gis nañ fa ay lettre ak yow noonu la ko defee woon it ñi nga xamante ni romboon nañ ci ñoom lépp ndax musta bàyyante kenn ci ñoom jërëjëf sëriñ bi bég nañ bu baax a baax ci photo bi nga nu joxal ci Cheikh Mouhamadou Fadil wet goo wëlbati di nga ko fa fekk mu nekk foofu la waaye boroom xam-xam yi mu dëkkaloon da leen a joxoon seen cër ñu bëgg ko lool mu bëgg leen lool la ko waral mooy dafa bëgg yàlla te xam na ni ñoom ñëpp yàlla la ñuy wut li ñuy wut yàlla tax na dafa defal ñëpp ay kóllëre Cheikh Mouhamadou Fadil kóllëreem ak nit diine yi mu jamonoonteel bu ngeen xoolee léeg-léeg ngeen gis benn photo bu mu ànd ak Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhuma photo bi dafa am lu muy junj ni mu ko wékkee loxoom bi nii ñu àndandoo ñoom ñëpp di ree loolu cofeel la day wane ni ñaar ñu xaritoo ñoo ànd waaye ñaar ñu xam ñoo ànd ñaar ñu kenn amul complexe sa moroom ñoo ànd ñàkk complexe nag ci diggante ay kilifa la koy waral mooy xam doomu aadama bu xamee dootul am benn complexe loolu moo leen daloon kon yal na leen yàlla fay boroom xam-xam yi wax nañ ci moom ba tàyyi ndax wax nga ni ku amoon njariñ la ku woyofoon la bàyyi àddina la ko gën a tegtale mooy néegum ñax ku mën a tabax bu toll ni bii mu tabax ba noppi ñu ni fan mooy néegam nga joxoñ néegum ñax loolu lu rëy la dafa am kilifa gu fi mas a ñëw jóge Koweït nekkoon gan ci sunu mbokk sunu xarit sëriñ Xaadim Lo rahimahullahu taala ma jële ko fii ci aéroport yóbbu ko Touba yàlla dogal nu àndandoo dem siyaare ji sëriñ Saaliwu ca njàppandal fekk ko ci néegum ñax boo xam ni bisaabu àll bi daa sax ba ca buntu ba mu nekk ci lalu diimaa yu xóot yoo yewoon room bi suuf si sëkk sax romb jaan gi waa ji dafay yéemu ba bindikee Touba di xool jumaa ji di xool yi ci topp ci ay jàngukaay yooyu mu ni ku defar lii ma ni ko lii dañ koy defar tàmbalee ko ci xalifa bu njëkk ba ci moom mi ku ñëw def ci dara ñoom wiraasa boobu la ñuy donnante keroog li ma wax mooy ndekete noonu dañuy sarax yàlla yéen ñi yéen a liggéeyal yàlla ndax ku tabaxal yàlla néegu milliard te sam néeg matul million mu ni noonu lanu xamoon mooy boroomi milliard mooy tabax jàkka waaye boo demee jàkka ja mu tabax nga dem ca këram di nga xam ni kii jaadu na mu tabax loolu kon loolu la jàngate ci liggéey boobu nga xam ni njabootu Serigne Touba dañ koy def Serigne Fallou woyof gi dinaa ci nettali lenn loo xam ne nii Serigne Xaasim Mbàkke ma nekkan ngin gi néew doon boroom xam-xam doon kilifa moom Serigne Afia doonoon koo xam ne ni ñëpp dañ koo xaman ci fulla ñëpp dañ koo xaman ci dal dañoo mas a nekk këram weeru koor ñu dem bay dog mu defar lu gerte xam naa kay defar gerte gën a xéer na ca ba daf koo defar boxam ba mu rafet mu def ko ca palaat bu jekk indil nu yaakaar naa ku ñu wooyee góor gi Babacar Guèye booba ca la bokk man booban xele laa rek bu doy waar loolu bu sob rek ba ñuy mee taw foofu bi ñu indee gerte googu mu xool ko gerte gi rafet lool mu ni ko waxuma la woon lii demal lakkal ma gaalu gerte ku ne yi ci xam gaalu gerte bariwul bu ànd ak dóom ba indil ma ko fii waaw mooy gaalu dañ jël lu mel ni ki leget gu xar ñu dem def ci gerte sotti ci ab dóom bu tàng boo xam ne mooy ñoral gerte gi bu ñu koy yëy da ngay làmb sa di jeexaat ci biir dóom bi say loxoy taq ba mu indee gaalu gerte woowee mu di ca génne di lekk yàlla dogal nu jël nun ñi nga xam nun boroomi bakkan lanu nu jël lu rafet ree góor ga ni ma nan yéey ci lii mu ni lii nag sëñ xaas ni nu lii dafa may fàttali sama xarit ba Cheikh Mouhamadou Fadil lii la nu mujj daje lii la nu mujj bokk ci lu ñuy jëfandiku danoo nekk këram ñu indi gaalu gerte bu mel nii
maa ngi moom ak kenn koo xam ne nii Ndakaaru la dëkk nee na nu di ci jëfandiku sunu loxo yi takk kooka léeg-léeg mu xolli ba loxo li fees ndekete sëñ Fallu lu koy xollil mu tàllal ko sëñ bi waaye yéegil waaye am naa juróom ni yow juróom a ngi ni mën naa xolli nga xam ni kon ku àgg ca daraja joojee mu àgg mën a sukk fi suuf jël dóom bu taq boobu yi nga xam ne bu doon noonu léegi kenn comme ci ñemee jege sam néeg moom amul waxuma laa nag di jege say loxo kon loolu ak toroxlu la beneen bi boo ko masaa fekk ndindi wala nga fekk ko toolam yële bokk nu mu tuddi Tuubaa Bogo muy xuus ci biir ñax mi ak botom yooyu la di ànd ak taalib yi di xool ni ñuy déqee di xool ni ñuy liggéeyee ngir bëgg a bokk ci ñaq wi nga xam ne ni dañ koy ñaqal sunu borom bi subhaanahu wa taala te mbooleem alal ju bari jooju feeñul ci colam feeñul ci lu muy war feeñul ci këram kon fu mu nekk ci jaam yàlla la dellu woon wax nga fi ñu bari ñu mu doon yóbbu Makka wax nga fi ñu bari ñu mu doon yor seeni kër ñu bari lañu bañ nañ ko ba dañoo amoon magasin bu mag boo xam ne Serigne Thierno Fall moo ko yoroon ñu amul lu ñu dunde foofu lañu daan ñëw di jël seeni dépense ak di jël seeni dund di yóbbu seen kër kon kooku moo fi nekkalan jamono Cheikh Mamadou Fadil kon mi ngi woon ci miskin yi ci jooju anam wax nga fi itam noonu mu doon yittewoo daara yi yittewoo daara yépp ba keroog bi juma ji àggee xam nañ ni juma fu mu àggee foo tabaxee juma war ngaa tabax jàngukaay jumaa ji ak jàngukaay ba ñoo matandoo jumaa ji daa nekk nii jàngukaay ba nekk ne ñu tudde ko daarul maarif mu daal di koy samp boroom xam-xam yee nekk fa di jàngale nekkuñu woon rek ca daarul maarif waaye jumaa ji yépp ab jàngukaay la woon foo jaar gis koy jàngale sëriñ As Jaxate nga ca daarul maarif sa waajur wu tedd wa sëriñ Yilimaan ma nga wéeru ca pojam bële ñeneen a nga fële sëñ Daam Mbar ku ci nekk di jàng sëñ Daam bu sa Mbar ku ci nekk yaa ngay dugal xam-xam ci góor yàlla yi nga xam ni kon jumaa ji jullikaay la woon waaye jumaa ji école la woon te ba bisu tey école la ndax kooku ñuy wax muy sëriñ As Jaxate yal na ko fi yàlla yàggal lool bokk na ñi yàlla baaxee ci way ba bisu tey ma ngay xëy ca daara joojee ba dem ba waroon a toog ndax ku jàngal ay fóore yu dul jeex ciy doom ciy jarbaat ciy sët wax dëgg yàlla bu la neexee noppalu waaye ñoom nag dañoo xam ne ki leen fi bàyyi daawul noppalu loolu mooy liggéey bu rafet boobu le sëriñ bi boroom xam-xam yi dañ koo melal ba tey moom Cheikh Mouhamadul Fadil benn boroom xam-xam mi ngi koy wax ni ko qad qaala man ra'aahu fi sibaa'u sa yusbihu cheikh rida abaa'u mu ni am na ñoo xam ne bu ñu masaa gis sëriñ Fàllu ci ndawam dañoo mën a waat ni kii faaw mu niru sëriñ Tuuba kon la boroom xam-xam ba waxoon ni alifa nuska wal ibadata wal xilwata ñëwaat na ci sëriñ bi mooy ña ko xamante ndaw ak ñi ko xamante mag ñoo yem fu yoon wa mu jaaran mosu faa jóge tab ga kenn xamul nu mu toll saqaauhu wa nuurahu l sulam wa man yusaabi abahu fama salam loolu la ko waxoon mu ni ku tabe woon la leeram gu rëy ga mu amoon nga xam ne fu mu jaar lëndam dàqoo fa loolu sëriñ Tuubaa la ko niru nee na nag ku niru sa waajur tooñatoo kenn yal na yàlla yërëm sunu mbokk ma sunu sëriñ ba alhaji Maodo Touré ibnu alhaji Hadi Touré radiyallahu anhuma dafa waxoon Seex Fallu ni ko waqad warisa sirra rabbaniya an abi xaadimi xayril xalqi xaqa riayati mu ni sëriñ Fallu dafa doon secret rabbani yi secret boo xam ne ni ci yàlla la ko jëlee waaye mu jaar ci baayam bu tedd ba di xaadimu xayril xalqi doon gu wér goo xam ne bàyyiwu ca dara nag taraara fi majdin wa issin wa rifatin wa qad aza xasba shabqi xablal yafaa mu ni nag mu ni yafaati mu ni sëriñ bi dafa màgg ci biir tedd nga dafa màgg ci biir yëkkatiku dafa màgg ci daraja koo xam ni bu gaa yi jëkkantee jëm ci lu baax mooy kenn ak ca kanam kon nag nee na bi ma ñëwee di ko siyaare fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuuju bi amwaaji noda wa dirayati dama koo fekk muy ñaari géej géeju tab ak géeju xam-xam muy duusu nag ci duusi tabam ya ak duusi xam-xamam ya Cheikh Mouhamadou Fadil boo jàkkaarloog moom da nga yéemu ci xam-xam ba dafa amoon culture bu matale sëkk nag ci réew mi ci dégg ga mu dégg arab dégg ga mu dégg wolof dégg ga mu dégg pël
dégg naaru gànnaar benn mbokk doon na ko tooñ muy làkk ak moom pël ba mu yàgg musik mu ne ko sëñ bi yow dégg nga pël lool di mu ne ko may pël nga naa ma dégg nga pël mooy man pël la nga xam ni kon loolu yëpp ci biir woyofam googu la bokk te itam baatin la feese woon li ko war a ndépp baatin la yaakaar naa fàtte woo bi nu demee Mauritanie am na ko doon nettali mel na mbokk ci naar yi wane ni dafa feebare Gàmbi feebar bu metti muy feebar waccu te waccu rek ba ay bokkam jaaxle ci jële si ko Gàmbi di ko yóbbu Mauritanie ñu jaar Sénégal ñu ni faaw ñu jaar Touba bi ñu ñëwee Touba ci gi sug Sëriñ Fàllu googu mooy nettali ñuy dégg mag la yàlla na fa gën a yàgg nee na ci gis gi amoon na mbànd mu mag mbànd moomu nga xam ne ñépp a cay naan yaakaar naa ni rab yi sax léeg-léeg ñu naan ca ak mbaam yi dox guddi waaye dañ faa wékk benn porte rek ñépp di ci naan xam naa léegi ku ko waxoon jamono tey jamono mi nga xam ne nii boo jëlee kaas naan sax keneen dootu ci naan bu jeex na Cheikh Abdoul Fattah Alhaaji bokk na nu reer ci këram jeex na kooku nag moo nettali ni yàlla dogal mu mar ñu tàng ci ndaa loolu jox ko mu naan ca te dañ ko doon yóbbu Mauritanie pour faj waccoo moomu nee na bisub keroog ba tey ji waccootuma waaw nee na keroog laa mujj a waccu ba bisub tey loola moom ki mu dal kooka moo nu ko nettali nuy dégg ci kanamu sëriñ bi ci Mauritanie te kilifa la tey jii ay doomam di kilifa ndax doomam mooy ki nga xam ne moo nekk ministre bi yore wàllu pétrole tey ca biir Mauritanie ci gouvernement boobu la kon loolu day wane ni Cheikh Mouhamadul Fadil ca leeram nga ak wayaf ga lépp baatin la woon ku bari woon njariñ la ñaata nit la yóbbu màkk kenn xamul nu mu toll ñaata nit la sampal kër kenn xamul nu mu toll ñaata nit la téye leen daara yi kenn xamul nu mu toll loolu nag wiraasa la ndax wax nga ci njaal benn ngir Serigne Touba amoon na yéene dem màkk yóbbaale ay nit loolu yi mboolem ñi ko wuutu dañ koo gëm nañu ni ku am dara ci ñoom war ngaa yóbbu nit ñi màkk gëm nañu ni ku am dara ci ñoom war ngaa yor ay kër gëm nga ni ku yor dara ci ñoom war ngaa dimbali nit ñi loolu mooy seen liggéey barki démb dama koy wax man leen addiye kenn waru cee nay ndax addiye murit ñëpp a ko bokk kiñ ko jox moomu ko dañ koy lekkaat noonu ñëpp rek ma joxe ci misaal ci kër yi man leen boo ñëwee Ndakaaru ak dëkk boo dem di nga fa fekk kër yi murit yu baree bari kër yi seex yu bari tàmbale ci Seex Moustapha tàmbale ci ñi fi jëkkoon a ami kër moo xam Seex Awa Balla sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Xabbaan sëriñ Seex Mbàkke ku ci ne sa kër mosoo faa fayu ko dërëmub luyaas te ku ci nekk sa kër fa mu nekk tey bu ma ko mooman tey damay dem ku toog sama kër mu di ma dundal waaye yow ci sa bopp xamoo kan mooy fanaan ci kër ga sa doom xamul ku fay fanaan ñépp a ko bokk ko kon dafa gëm ni liñ ko doon jox ñépp ko bokk ku bëgg ñëw jël ci loolu ci Sëriñ Tuubaa lañ ko doon Cheikh Mouhamadou Fadil loolu la gëmoon ñi ko wuuti yépp it loolu la gëm ñaata la ñuy yóbbu ci nit ci màkk amu ci kenn ci ñoom ku yóbbuwul mbooloo màkk moo tax léeg-léega damay xaw a indi ab jël bu nu masaa nekk Judda ci kër Cheikh Abdoul Ahad jamono ba mu nekk fa conseil général ñoom sax mosuñoo yëg ci loolu ci man bu nu toogee yeewu ñuy añ ñu gis kër gi fees dell ci ay ujaaj fees dell ci ay étudiants mu nekk ci seen biir di yóotu wallahi alazim sëñ Fallou képp mooy taxaw ma jàpp ni liggéey boobu waajuram ma ñëwoon ni xasatu ñëw naa fii di liggéey si Serigne Touba loolu rek lay àggale loolu la doon liggéey yal na ko yàlla fay moom itam te yàlla yàggal ko bu baax a baax kenn mës a gis liggéey bu rafete noonu kenn mës a gis accueillir booy accueillir jamono bi kooku la muy wone mooy ki ma meññi lii moo doon liggéeyam mooy li mu am ñëpp ko bokk kon nag moom itam ñëpp ko bokk benn naar dañuy waxtaan benn bis yaakaar naa mi ngi tudd Jamaalu Diinul Xar Ali xaw ma woon ni sax xam na kuy doomu Sëñ Fàllu jooju nu nett mu ni ma foo dal ma wax ko mu ne xanaa fees na dell kër ga fees na dell ndekete ñoom secret yi ñu xam kenn xamul nu mu toll loola dafa indi la sëriñ bi waxoon ni damaa ñëw fii ci Touba xasatu siyaarata nabil karimi bila saadin an cheikh il xadimi wa am lu saadi aqbaw kulli cheyin isa kaana al xudumu ala karimi damaa ñëw di siyaare yonent bi salaa sallam yoru mub yóbbal ndax ki may fekk si daa amub yóbbal kon dafa mel ni yóbbal boobu rek la gaa yi doon defaraat boobu rek lañ doon defaraat yal na leen yàlla yàggal te dëgëral leen Cheikh Mouhamadul Fadil nag liggéey boobu nga xam ne moo ko samp ci yoon wi dëgëral nañ ko noo ngi nuy mboolem ñi ko wuutu ñoom ñépp ku ci nekk wax dëgg yàlla def nga sa warugar ci liggéey yi mu doon liggéey bu dee bayi tool def nañ ko ba tey bu dee jàngale def nañ ko ba tey ana Mawlana Cheikh Abdoulaye Ahad
ca bàyyi ga mu bàyyi woon àddina bi yëpp lu alal ji doon sottiku yëpp mos cee bëgg dara. ana Cheikh Saalihu Mbàkke ñaata junniy nit ñoo mokkalee ci moom alquranul karim. ana Cheikh Mouhamadou Lamine Baara daana wax ni bépp doomu aadama ju am yitte joo xam ne sama xalima mën na koo faj wala sama kàddu faju na maanaam nayuma ci sama kàddu nayuma ci sama xalima ak ci kum mën a jaar te yaakaar naa bu ma ko waxee jamono dina ma dëggal bari na fi kilifa yoo xam ni la dox seen digganteeg kaso yi wala la dox seen digganteeg jafe-jafe yi xalimaam la waaye kàddoom la noonu ña ko fa wuutu Cheikh Sidi El Muxtaar xam nga ni yóbbu gi sëriñ bi nara na yóbbu Màkka doomu aadama yi ba di ko woote tubaab yi gàllankoor day mel ni sëñ Sidi Muxtaar bi mu di ko fayul na ko ñaata yoon la yóbbu xam nga dem na Màkka ba tàyyi gis nga ko délégation damaa dem ba yàgg ma ne waaw kii te moo wutub avion spécial rek bu ko defee avion boobu nekk avion Touba waaye booba loola bu fekkee àddina la ci jublu kon yal na yàlla dimbali ñëpp nga gis kii ko fi wuutu tey di Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na fi gën a yàgg te yal na fi gën a wér moom itam daal di jël lef moomu rek wéy dañ doon wax daara mu tabax université dañ doon wax dimbali jaam yi muy dajale boroom xam-xam yi di leen teral di leen bégal kon loolu mooy continuité bi nga xam ne am na ci yoon wi te lépp mu nga tàmbalee ca bopp ba kon yal na yàlla fay ñëpp kon Cheikh Mouhamadul Fadil daal kenn la koo xam ni la boroom xam-xam yi waxoon ni amul benn jombul benn yoon wa laysa ala llahi bi mustankarin an yajma al aalama fi waxidi nee na jafewul yàlla mu jël àddina bi def ko ci loxol kenn loolu mooy lan lépp lu ñuy tuddee mbaax nga nekk ca kon Cheikh Mouhamadou Fadil léppi mbaax nekkoon na ca kenn du ko dab ci dara ndaxte lan baatin ba dafa matoon yaatu ga matoon juddu ba matoon xam-xam ba matoon amul complexe ci dara ku ñëw mu kaf ak yow ngir lan dafa leer damaa wax benn boroom xam-xam benn waay dafa dañuy seetaan benn film am ca kenn ku fa nekk ci biir nit ñoo xam sax miinante wuñu waaye mu belli lool di ree rek kontaan lool mu ne waaw kii moom yëgalul yaramam dara di ma ne ko daa xam moo tax xam nga boo xamee da ngay ñime ñëpp waaye boo xamul nag da ngay ragal ñëpp kon taalibe li mu war a def mooy jàng li mu war a def mooy xam loolu la gaa yi defoon moo tax ñu ñime woon jitaay yi ñime woon nit ñi foo ñu wootee ndaje nga ñimee dem Serigne Saliou Mbacké ambassadeur yi am nga xam nga waxoon na ko Serigne Mbacké Soxna Lo daf ko waxoon ni ko demal nga xuus ci biir yëf yi dégg nga ko yow xëccoo la ñëpp ngir lan da ngay xam ni boo jëlee xam-xam ba xam-xam jeex ñimeel pénc yi loolu nag kon moom foofu la nekkoon moo tax Cheikh Mouhamadou Fadil nekkoon wàccukaayu gaa yëpp di dalal ñëpp naar yaag boroom xam-xam ya te ku dikk mu féex lool ngir lan doo fi indi lu mu xamul kon yal nañ ko yàlla fayal te pay googu yëpp yàlla sotti ko ci doomam yu baax yi fi nekk di doxal liggéey boobu ñoom itam doon ko lool ci teral gan ñi dellu ko lool ci dimbali nit ñi doon ko lool ci defar daara yi kenn ku ci nekk wax nga ko léegi tabax nga jàkka yaa koy jiite tabax nga jàkka def nga fa jàngalekat yaa ngi ko yore lépp ñenn ñi toog par di fa jàngale ko demee ni sunu xarit boobu nu waxoon léegi Cheikh Mame Mor Mbacke nga xam ni jàngalekat yaa ngay jàngale ci kër waaye moom itam du xëy mukk wàcc génn am néegam te jàngalul ay nit ba ni ko fi yàlla jëlee yal na ko yàlla fay damaa dem benn bis ci kër benn doomam di ko fekk ñuy julli biñ jullee ba noppi nag ma ne ana sëñ bi defee ni daa ubbeegul ñu ne ma sëñ baa ngi ca jàkka ja ma ne loolu la sëriñ daan def de ab sëriñ daal moo daan jiite jàkka tabax jàkka ba mu rafet jëkk fa tabax ba mu jàkka ba mu rafet mujj fa kon loolu la def ma ne ko lii nag mooy ndam li ndaxte dama waxoon benn doomu surtout maam Thierno Ibra Faati ma ni ko sañc dëkkam ma ni ko dëkk bi sa dëkk la wala dëkku maam Thierno la mu ni dëkku maam Thierno la ma ni ko kon ñett du fa manqué dëkku maam Thierno boo fa demee boo laajtee daara ji ñun la ma nga nee boo laajtee tool yi ñun la ma nga nee boo laajtee jàngukaay ba ñun la ma nga nee ñett yi bu fa amul du dëkkub Thierno Ibra Faati waaye Serigne Touba itam loolu moo di dëkkam loolu mooy këram loolu mooy léppam loolu la ko njabootam gi taxawalal kon yal nañ ko yàlla fayal te dëgëral leen kon ñu xam naa noonu sunu minute yu mujj insha allahu taala sa kon li ngay tëjee sa kàddu di santaat bu baax ca déggee ci sa wax ju mujj lu am solo loo xam ne faaw ma taxaw ci tuuti
sëñ Fallou wax dëgg yàlla loolu yenn taalibe bi di wax ne kañ na mooy liggéey na bu baax a baax ci wàll yépp waaye yàlla dimbaleel na ko nag bu baax a baax ba liggéeyam boobu mi ngi continuer di wéy joxe nga misaal ci sëñ Abdou Lahad ambassadeur sëñ Abdou Lahad sëñ Fallou sunu kilifa bu baax sama benn xarit man naa am ci geneen kër la bokk mos na maa wax ci moom lu daw yaram jëkk wet la ma ko xewoon ne ma Mbàkke mii de excellence la koy wooyee day tax na ñu baree bari amoon kumpa ci murid yi ci dindi na ko ci ñoom ne ma bu dee jikko man mosuma gis ko bu baaxee ni moom jikko bu dee alal nee na mosut a gis ko tabee ni moom xam naa da ko fay fekk mu di ko teral wax ji neex ma lool xam nga tam wax ji ma mën koo seere ndax bis ba ma koy wax de ñoo bokk dogandoo ak sëñ Laat boobu nit ñi bari lool nga xam ne ndab li muy toog daanaka ba xaw maa dugal loxoom ñu noppi waxtaan wu yaatu kaf ku ne mu tooñanteeg yow bañ noppee di julli mu jiite ñu julli nee ma de wax dëgg yàlla bu dee diine kenn gënu ko am bu njàggee ci ndogul sax mi ngi tooñ ñi sant yeneen sant ndaw ak busu gaaw leen sala daan ne gis nga teraanga yeeg yooyu ni mu ci yaatoo ni mu ci ubbi ko ca ne ma lépp moo koy defal boppam nga xam ne bu ci dara manqué ne ma soxna si boppam lay woo ca soxnaam kilifa la loolu xam nga nit ku baax a baax la moom tam wax jooju neex ma loolu waaye loolu dafa topp doomi sëñ Fallu yi bu baax a baax wallaahi kër sëñ Tuubaa nag niñ ci waxee rek mooy noonu koo ci toll di ci waxal ci moom nga nekk waaye melokaan yi nga koy jox mën nga koo jox keneen ka ak yu mel noonu waaye xam nga sëñ Fallu liggéey na lu bari liggéey na ko ci bokk gi mbokkam yi mu bokkaloon sëñ Tuubaa ci laa koy tàmbalee mag ñi doog a ñëw boo seetee maam Cheikh Mbay maam Cheikh Ahmadou Kabir maam Cheikh Ahmadou Sakhir Mbay ma nekk Louga da nga gis li dox digganteem ak sëñ Fallu doy na sëkk tudde na ko doom boo xoolee mag ñi ci des ñëppit noonu da nga gis ñii tudde na leen doom ñi mu ci tuddeewut doom it da nga gis lu mu séq ak ñoom lu wóor a wóor dem na fa seeti leen nemmiku ne leen bu baax a baax noonu la ko doon defee ak mag ñëpp mag ñeneen ñi ci des noonu ñi nga xam ne bokk naa ak ñoom it dinaa ci joxe mel ni misaal sëñ Fallu nekkoon ne exemplaire ci dëkkandoo bu rafet wax nañ ma lu daw yaram ne ma rakkam ji ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke bu baax mi bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam nga sëñ Bachiroo war a topp ci moom ci at bi nga xam ne sëñ Fallu tuddeegu ko doom dañ ne dafa am jarbaatam bu mu fa yóbboon sëñ Maxtaar Sylla mel ne mi nga xamoon moom soxna Mariama Kunta sëñ Maxtaar Sylla ngaay lañ ko gënoon a xamee moom la fa yebal ne ko demal toog fa ba ma tudde sëñ Bachiru kenn nga doog a ñibbi si nga xam ne def man da ko tay la woon ànd foofu la mën a yem boo demee ci sëñ Moodu Moustapha wax nëpp ab taawam da nga naan moom la ko tuddee ba xalum ma jaraa ba mu jeex boo ñëwee ci suñu sëriñu bopp Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi ci gën a ndawee sëñ Mourtala doomi sëñ Fallu yee ko mag yu mag yëpp sëñ Abdou Karim a ko mag Cheikh Mouhamadoul Moustapha Falloo ko mag Cheikh Oumy Mbaye niki noonu ba ci sëñ Baara Mbàkke mu baax mi sax niki noonu da ngay jàpp xam ne ñoo ko mag te da ngay xam ne sëñ Fallu ki mu tudd sëñ Mourtala mën ngaa wax ne moom magub taawam loolu lu muy tegtale nga ne ba mu ko tuddee day mel ne amagul sax doom ju góor jàppante ci foofu la mën a yem bëggante ci foofu la mën a yem waaye lu lépp rek sëñ Fallu day école ci ñaar yooyu ñoo xam ibaada wa xidma ndax loolu ñuy wax ñaar yëpp dugg na ci ibaada dugg na ci ndax jokk bokk foofu la mën a yem bokk nga wane ci melokaan wu rafet mag ñi doon ànd ak sa waajur yi nga wane ci melokaan wu rafet magi taalib yi mu doon àndal bokki boppam yi ñi mbokk loon diine ji doog a ñëw nag ndax dañ nag al aqrabu awla bokk yi nga jegeel nee naa la ñi ma la wax kenn ku ci nekk ba mu nekkee ca béréb bu tedd ba tudd na la xëy na jël détails yi xam naa ci lu bari di ko leeral day xaw a détaillé tuuti waaye ñëpp tudd na leen diw ak diw doomi diw ci sëñ bi la ko tàmbalee noonu la liggéeyale sëñ bi it ci li nga xam ne mooy ndonol sëñ bi li mu fi bàyyi ndax arab yi dañuy wax ne isal fata wala boog borom xam-xam ba ñuy wax Muhammad Fallul Baaba day wax ne isal fata maata an irsin wa an kutubin wa kaana za waladin fal yaxfaz al kutuba in daat al kutubu fal maarufu yatbauha fa laysa za waladan wa laysa zaka aba nit ki bu faatoo dana fi bàyyi xaalis dana fi bàyyi ay téere yu mel noonu doom ji nga xam ne yeewu na nag na yittewoo ndonol li nga xam ne mooy téere yeeg yooyu alal ji moom faaw ñu séddale leen ko kenn doon bàyyi jàmbur waaye ndonol li nag mooy la ca des la mu fa bàyyi mooy li mu fi bàyyi tey doom mooy daara yu bari yi jumaa yu bari yi école yu bari yi jëf ju baax xidma bu bari bi muy jëf ju baax ju bari yi sëñ Fallou noonu la sonne woon xam nga ci ñi njëkk a taxawal mool téere yi sëñ bi ci la bokk téere yi xasaayid yi téere xam-xam yi ci booba ci condition yu xaw a jafe-jafe commission yu mu tegoon ñii di bind
ñii di ko topp ñii di ko mool loolu xam ngeen ne liggéeyal ci la mën a bokk sant nañ yàlla bu baax a baax nag yàlla fay na ko ci njabootam gi ca tàmbalee ka ca mag ba ki ci gën a ndaw am sëñ Fallu la sëñ Modou Bousso Dieng ñun bi ñu nekk gone Cheikh Modou Moustapha Fallu ci baax geeg personnalité beeg teg gi ci yoon mën na faj soxla lool lañ xamoon di seetaan bu yàgg nekk gone ñu ne sëñ Modou bokk na ci yéeneem tabax ab université ndindi def naa wetu ndindi la ko doon def mu yéemul ñu loolu nga xam ne doo xam loolu lu muy doon waaye loolu lépp da ngay xam ne doon sëñ Fallu moo ko waraloon doom yi ci des noonu sëñ Baara mi wax nga ko léegi xam naa lu yéemu ci moom am na dañ na lu am solo lu mu daan wax ne bépp intervention boo xam ne sama kaddu sama téléphone wala sama signature mën na koo lijjanti boobu intervention du fa yàgg baax foofu la mën a yem foofu la yem wax xam naa ci lu daw yaram loo xam ne ku ko fekkee moo ma ko nettali sama baay Elimane Gaye sa xarata sa jarabaata sëñ Baara nit ku ñëw di ko ñaan ne ko dama bëgg a dem Màkka sëñ Baara xamu ko ne ko baax na bu jàppandee rek daañu la woo waaye nag bindal bàyyi fi sa numéro téléphone xamu ko waa ja dem far ba mu demee yàlla dogal loolu mu jàppandi bi sëñ Baara joxee ñu mu war a jox ba noppi ne ana daan ne man de am na ku ma doon laaj si ku ma doon ñaan bi ne dafa bëgg a dem Màkka waxoon naa ko nag lu leer bàyyi fi numéro bu ñu la mën a jotee bu jàppandee daañu la woo foo mën a nekk kenn xamut kooku xamut turam xamut ndax sax lan la dañ ne lu yéemu xam naa làmb na poosam wala fenn fekk fa numéro waaja ñu woo waaja mu ñëw loolu daw na yaram te ku def noonu ci jàmbur boo xamut bokki bopp yi waxi nopp du ma fàttaliku lu am solo defal na ko ñu du jeex sëñ Moustapha Bousso suñ jenn mag la woon ku baax la woon génn àdduna ñu ko wax sëñ Moustapha Asmaawu doomu sëñ Cheikh Bousso Fati Kanni la suñu mag la ku baax la ci ñu daan nekk ci kaamil bi la bokk gaa ñu génn àdduna yàlla ko yàlla yokk leer yërëm ko bi ko sëñ Baara di yóbbu sonn na ci lool maa ngi fàttaliku doomam la ko booleel sëñ Abdou Samad Mbàkke men suñu xarit nga xam ne moo ko indil di ko defal formalité waaye sëñ Baara da doon nemmiku ndax sëñ Moustapha day ko xaw a néewal bariwut lu mu ñëw Dakar xam naa rek bëgg na daal ñu toppatoo ko ba nga xam ne du ci gis lenn lu koy décoration la ba nga xam ne dana ñëw def formalité waaye doomam la ko booleel ba mu defal ko li mu ko war a defal lépp ba sëñ Moustapha noonu la demee Màkka ñëwaat noonu la ko defalee mbooloo mu dul jeex waaye doomi sëñ Fallu yëpp ay sëñ Fallu lañ sëñ Ahmadul Badawi yi mii tey nga xam ne ci ñiy saytu liggéey bii la muy ibaadatul xidma bi muy màggal geeg wàllu organisation bi day ñaar yooyu boole na ko muy ibaadatu ak xidma am sëñ Fallu mu ndaw la bu yàlla dogalee nga sawar ba dem Ndindi da nga wan daara ja nga xam ne moom la fa def rëy na lool boo jéggee Ndindi dem Bogo it da nga fa fekk liggéeyukaay ba nga xam ne def na ko fa ca lépp it mu bëgg ko delluwaat muy usine bi nga xam ne mooy defar ndox mi di Aynu Rahmati ñëpp nag noonu lañ mel sëñ Mamor waxi nopp nee naa la kenn mënta wax ci moom kiimaan la woon moom tam ci wàllu googu li nga xamante ni jëmmal na ko ci muy ci niru sëñ Fallu lool ci wàllu wayef googu doomi sëñ Fallu yi ci des yëpp noonu sëñ Abdoulaye mi nga doon wax ni léegi boo demoon ci këram gi da nga fa fekk jàkka ji te am nañ mbaaxu ak wayef goo xamante ni bu waxtu julli jotee ñoom ñooy génn ànd ak nit ñi ci julli ga loolu nag yàlla lu mu fayee sëñ Touba la ndax sëñ Touba moo ñaanoon ne wahab lanaa zurriyatan tudiimu al amala saalih yaa xadimu yàlla nag noonu la ko mayee ci njabootam gépp li tàmbale ci Cheikh Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtala jigéen ñi noonu ba ci taalibe mi sax ñëpp loolu leen ko yàlla mayee kuy taalibe sëñ bi da ca am diine baax bëgg lu baax loolu du yéem kenn li lay war a jaaxal kay ku mel na neen waaye nag yàlla dimbali na ko alhamdulilahi ba loolu moom gàcce ngalaama bari na ci loolu ñoom ñëpp koo ci joxe misaal tey doomu sëñ Fallu yi ci la ñuy wax tey waaye koo ci joxe misaal daanaka kenn ki la mën ngaa génne turam teg fa keneen ka kër yi ñoo bokk nañu ko tabaxee daara jaa nga fee jàkka jumaa jaa nga fee tool yaa nga fee xam ne loolu nag dëgg-dëgg lu mat a sant yàlla la te lu mat a bàyyi xel la njaboot gi nga xam ne ñooy suñu doomi bopp yi si sëtam yi gis nga ni ko noonu lañ góorgóorloo wax naa la ne la tudde nañ daarul maarif ay yoon tudde nañ benn mu ngi ci kër sëñ Fallu tudde nañ ko benn ma nga Ndindi xam naa ne seen yéene bu sottee danañ ko continuer boole ceeg daara ju mag ji nga xam ne tey mi ngi ci daaru Marnaan ca doyut yemuñ ci rek muy daara joo xam ne da nga koy def noonu di ko photo di ko tasaare déedéet dañuy fexe ba daara ja mën a continuer ña fay nekk am na nu ñu organiser ba nga xamante ni daañ leen mën di fay daara ja mën a nekk luy wéy luy jàll ndax xam nga ne kat nit mënta toog fenn rek mbiram di jàll maa ngi koy tëje ci sunu xarit boo xamante ni sax xam naa suñu doom lay doon doomu sëñ Modou Bousso Dieng la sëñ Muxtaar boo ci joxee misaal xam nga ne magam yeeg rakkam noonu lañ mel jàmbaar la lool dëkk boo xam ne soriwul Ndindi dara ndeysaan def na fa jàngukaay boo xamante ni kiimaan la am na solo lool bi ma ko ci sant bis ñu ciy waxtaan la ne ma yéeneem mooy comme daara taxaw na mel na noonu école moo ci des
da ngay xool ci ndaw loo xam ne ñeent fukki at lay doog am wala boog li ci topp bëriwut dëgg de bu yoree dara it xelam waroon naa dem feneen waaye loolu li ñu ci jàngate rek mooy luñ teel a nàmpatal la ci moom ci sëñ Fallu la jóge woon jaaran ci waajuram bi noonu nag ni la mel ci moom rakkam magam yu jigéen yi rakkam yu jigéen yi doomi baayam yi ndaw yi ñëpp noonu lañ mel waaye boo bëggee wax dëgg-dëgg njabootuk sëriñ Tuubaa gi alhamdulilah yàlla dimbale na leen ci loolu wàll googu moom ku ci nekk boo tegee am sëñ Seexum sëñ Saaliwu da ngay yéemu boo tegee am sëñ Mamoorum sëñ Murtala da nga naan fi nga yem boo indee am sëñ Seexu moom sëñ Abdu Xaadir foofu nga mën a yem ba ñëpp jeex sëñ Ndaam Atta koo ci teg rek day mel ne rek foofu nga mën a taxawee boo ñëwee nag ba tëjee ko ci ki nga xam ne mooy seen kilifa ñoom ñëpp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha da nga naan kii moom mooy daj dëpp gi da nga naan kii moom koo indi rek da nga naan kii mooy ndonoom ci Pastef bi ci xam-xam bi ci jëfe gi xam-xam ci dimbali nit ñi bu baax a baax maa ngi ciy joxe sëkk rek misaal ci tey projet bu mag bi nga xam ne tey ñun ñëpp ñu ngi koy sagoo muy daaraam ju mag yi nga xamante ni mooy université bi ca ñi ñaan ci ñu xam ne dana ubbi léegi incha allah balaa yàgg te ñu ñaan fekk ko ñun ñëpp ca moom it nañu teewee ko ba nga xam ne dufaa bi fii njëkk génne ak seeni diplôme moom mooy ki nga xamante ni moo leen koy jox loolu lañ koy ñaanal waaye daal kon sëñ bi moo mel noonu la Cheikh Sidé waxoon rek ba mu way sëñ Tuubaa da ko way ba sonn Cheikh Ahmadu nicmatun awlaaha haazil xalaa'iqu kulluhaa mawlaaha fi lxaadirina wa fi lbaadi lakum baadi fadlun ala saairi ba mu jeex man kaana bil maali wal awlaadi mustaxilan fa mastaxalta bi amwaalin wa awlaadi tagg koo tagg waaye fu mu fan la ko mujjee dafa mel ne dana ko sekkare bii ci yéen la nekk li ali habibillahi majdun wa sudadun dane daal lim xam ca mu yor ko daal mooy waa kër Cheikh Habibullah dëgg lu baax moo rek moo nekk ci ñoom xazaahu bi fi'lil xayri jaddun wa walidu wa ma minhum illa huma mun samay saxon day man ne daal nee na ñi ñu tedd lañ ñi nga xam ne ñoo leen màndal ci def lu baax mooy seen maam yi mooy seen baay yi moo tax mu ne amul ci kenn koo xamante ni daal humaam la ab sang la ku tedd la kon daal lu baax alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla ci mbaax googu nga xam ne yàlla def na ko ci kër Serigne Touba te ci dal xel bu baax ci xam ne day gën a yokk rek ndax kat li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon allahu yastahyi an yanzia barakatan min mawdiin qad jaalaha fihi yàlla de du fekk mukk fu mu def barke ak mbaaxug yàlla ak matam ak kersaam nga kawe weesu na mu di ko fa jëlee kon nag rafet nañ njort bu baax a baax ci ne yiw wi dana yokk dana gën a tasaaroo bu baax a baax ci lépp nag ñu di ko sant ki nga xam ne mooy al muassis Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ñu yàlla may dégg ak topp jërëjëf sëriñ bi dégg nañu bu baax a baax ni nga ko waxee rek sëriñ bi moom sëñ Fallou moom doon na liggéey waaye yàlla may na ko itam ay liggéeykat njabootam koo ci dem ba jàkkaarloo moom di nga bég ba ci set yi ci xam-xam bi ñuy liggéey ni nga xam noonu la ñuy góorgóorloo bokk nañ ci ñi jëkk a sos bu màggal jotee ay setam danañu bind benn maqaal yu baree bari di ko wax ci mbirum màggal googule loolu nag mooy wane ni ñoom itam nag de suñu ginnaaw ci jàng maa ngi encouragé ñëpp te di leen sant ñi ma ci gën a tee neex nga xam ne nii toujours dañ leen di fàtte mooy jigéen ñi góorgóorlu jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañu ko demee ne soxna Muslim Mbàkke moom sëñ Moodu Busa Jeng daara ji mu yore dafay génne kenn xamul nu ñu toll ci ay xafasatul quran ci ay góor ak i jigéen ak ñeneen sama sëriñ moom taxul ñuy wax soxna Mariama Mbàkke moom sëriñ Soaybu xaa ni ma ban ko xamee ba léegi ci xam-xam lay dund moom lay gëm moom lay def amul beneen métier kon yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam daara yooyu yàlla nañu gën a yàgg di nuyu nag mboolem njabootu sëriñ Fàllu gépp di siyaare ñëpp di jël di nuyoo yi ak siyaare yi di ko jox nag seen kilifa yi nga xam ne moom lañ topp ci moom te mu mat ko sëkk di sëriñ Abul Baraka tur yi dama neex te itam dafa dolli liggéeyu sëñ Fàllu bi ñu doon wax sëñ Fàllu dafa bëggoon ay mbokkam waaye bëggoon na mag ñi toppoon sëriñ Touba parce que boo gëmee sëriñ Touba da ngay fonk mag ñooñu ñëpp da leen doon tuddee doom wala mu di leen woy ay xasiida boo xoolee xasiida yi mu doon woy Maamoor Jaara yi mu doon woy sëriñ Masamba yi mu doon woy sëriñ Ceerno Ibra Faati yi mu doon woy kenn ku nekk ak tudd leen ay doom la nga xam ne kenn ku ci nekk tuddee la moo xam seex yi la moo xam baayam yu ndaw yi la ñépp la yemale ku ci nekk yóbbu na ci yow teraanga yi wan la ni ne sama kilifa nga wan la ni la ci man nga bokk ndaxte doom ku la ko tuddee xamal ni yëg na la kon loolu moo indi lii tey ba tax kii nga xam ne moom la tuddee Serigne Mbacke Bousso fóori ju mag boobu tey nekk ci këram jiite ko
yal na koo yàgg a jiite bu baax a baax noo ko ci ndokkeel bu baax di ko ndokkeel ci jumaay ju mag yi mu def ci Padoa nga xam ne nii moom itam bokk na ci liggéey yu rafet yi yaakaar naa ni jumaa daal moom sama gars yi dañoo bëgg a wone ni Serigne Touba daa ñaanoon mbooloo muy julli wa asbitan fiihi jamaatan tuqim asalawaatil xamsa daban yaa akim Serigne Touba ko ñaana yàlla may ma rek mbooloo moo xam ne fu ñu toll ñu ngay taxawal julli yu juróom. juma ak iliman. waaw ak juma yi ak iliman. yéen waa Massaly gis nga seen imam ji. wallaay abul baraka ci koor gi. abul baraka naam wax dëgg yàlla kon defal nañu iliman waaye ren jii ci koor gi wax dëgg yàlla bi abul baraka ñëwee doomu Cheikh Mouhamadul Basir moom sëñ Fàllu nga xam ne mooy itam dundam gépp alquran ma nga ca daara ya njaboot ga ma ngi leen toppatoo noonu sëriñ abul baraka mel ci alquran ay magam noonu lañ ca mel ay rakam noonu lañ ca mel yal na leen yàlla fay ñu góor ñaa ñu jigéen ñi loolu nag la ko yóbbee mooy seen waajur wu xër ci alquran yàgg yitte woo daara yi yàgg yitte woo itam borom daara yi yàgg yitte woo sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku daal kon mooy war ne rek sëriñ Fàllu moom gàcce ngaalaa nga la mu bëggoon bu dikkaatoon jamono dana bég lool ndax dana fekk ci këram ay boroomi xam-xam fekk fi ay jaamukat yàlla fekk fi ñuy dimbali jaam yi te lii la doon jëmbat kon loola jebbi na kon nag xani an laka yaa cheikhana yaa habibana wa yaa xurrata aynina cheikh Mouhamadul Fadil jasaakumullahu anil islami xayra noo ngi lay ndokkeel dala na nga ndokkeel na sa waajur wa kama xat kunta taamulu yaa qadima bihi unnixta fi daari naimi fa kun fi nicmatin abadan muqima muaafan murtada sayqal qadimi noo nga koy wax jërëjëf yal na yàlla fay leen te fekk loolu nag at yu bëree bëri noo ngi ndokkeel daayira yépp nag rawatina daayira Ndakaaru yi sëriñ Mot Caam ak Caan ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ne ñoom itam ñu bëgg sëriñ bi lañu lu xew boo demee fekk leen fa te dara waralu ko du nooyee sëriñ Touba nooyee waa kër sëriñ Fàllu yal na yàlla dëgëral leen te dëgëral leen bu baax a baax noo ngi sant nag dëgg-dëgg sëriñ bi ci waxtaan wi am na solo li nga nu jox ci ay xam-xam jox na ko ci ay njariñ yal nañ ko muurloo te nu àgg fa ak jàmm yàlla jox na tuyaaba yi màggal guddi googule màggal Kazu Rajab ca koor yaag ca julli yaag ca ndimbal ya bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam noo ngi gërëm Sénégal yëpp di leen fàttali ni mooy altine bii nu nekk bu dellu see jàmm ba dellu si waat incha allahu taala di le 28 février mooy Kazu Rajab daanaka sax jërul fàttali moom bu bis ba jotee rek Ndakaaru dina wéet Thiès dina wéet féppay wéet Touba képp ay am gan kon boobu de moom jërul sax ni dat sàngam la ñëpp a ko xam ndax Sëñ Fallu woon waxoon ni maay Sénégal comme mooy Sénégal nag Sénégal gépp ay wuy ji jërëjëfati وهو نذيري منه فدائي بسم الإله ينمو هائي بلا مناء ولا انتهاء